auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te maandu koog wér. niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi maandu koog wér. waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yàlla na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Xaddiim. di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom. niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni it ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen. waaye ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. di siyaare bu baax sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. niki noonu la ñuy siyaare bu baax a baax suñu jëwriñu bopp sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. waaye noonu la ñuy siyaare bu baax sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam ci barke Cheikh Ibra. ñoo ngi siyaare bu baax nag mboolem waa Océan FM gépp di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ni ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk ci njiital Serigne Saliou Mbacké Kayta ak gone yi mu koy àndal ñëpp. waaye di siyaare bu baax a baax soxna Ndeye Maguette Fall moom Serigne Modou Fallou Fall ci émission bu mag bii di 100%. di siyaare it sëriñ bàcc ma sàmba ci jërëjëf bàmba ji ak ñi ma koy àndal ñëpp. di siyaare it waa Salimto ko tàmbalee ci sëriñ Moussa Niang ak sëñ Maam Cheikh Dall dongo yi sëñ Moussa Dieng borom xam-xam ak seen jigéeni bopp yi soxna Fat Samb moom sëriñ Baara waaye soxna Cabandooy moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke. di beral siyaar nag bu baax a baax waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp di ko tàmbalee ci sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi ak sëriñ Cheikh Sey Asiru sëriñ Baye Modou Diop ak sëriñ Abdul Ahad Diop Xabaan ak sëriñ Modou Guèye ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax waaye di siyaare équipe yi nga xam ne ñoo fi nekk ci ngoon gi yëpp ñoom Ibrahima Khalil ak ñoom sëñ Massayer Baye Fall Baye Cheikh Ndaw ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay. waaye nag di siyaare ngeen gi siyaar mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek
tey bàyyi xel liggéey bu rëy bii di xidmat Cheikhul Khadim ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal leen jàmm ci barke Sëñ Tuubaa di siyaare it mboolem ñi nga xam ni ndeysaan ñoom la ñu àndaloon ci màggal gi yëpp nga xam ni jotaay yi am solo yi ñu doon def ci màggal gi ñëpp di ko safoo waaye dañ ko ànd ak sunuy kilifa ànd kook ay techniciens yu mag ñoom Serigne Souleymane Ly ak Serigne Abdou Fall Serigne Ibrahima Diop ak Serigne Massamba Fall ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax di sant yàlla bu baax comme niñ ko waxee woon démb rek bi mu nu mayee ñu fekkee màggal gi ci jàmm màggal ko ci màggal gu mucc ci ayib kenn ku ci nekk la nga ca yéene ak la nga ca jëf yàlla na la ko sunu borom fay ci barke Cheikhul Khadim ndax kuy lebal rek lebalal Sëñ Tuubaa ndax bis bii mu woote ku ne xam na ni li mu ci woote dafa rëy lool muy sant la yàlla sunu borom ñëpp kon sëñ Maxtaar ak si nga maa ngi lay siyaar ngom mooy bis bu mag bi nga xam ni moom la woote di màggalu Tuubaa ñu war ko cee sant la yàlla sunu borom ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax bi nga xam ne yàlla dimbali nañu ba nu fekkee kook jàmm ànd kook mbokki taalibe yëpp rek di ñaan yàlla ñu yàgg ko fekkee lépp loo xam ni jëf nañu ko fa rek yàlla nañu ko suñu borom fay ay yiw te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax waaye nag di ñaan yàlla mu dolli ñoo fayal Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa mënee su ko fay xanaa dañuy ñaan yàlla rek mu dolli nu ko fayal ndax liggéey bu toll nii bu rëy nii bu neexee nii ni ko sëñ Mbàkke yu di waxee képp ku la ci woo jar naa miiraas sa àdduna ak sa àllaaxira ak sa lépp ñaan yàlla mu fay la ko mu fayal la ko kon Sëñ Tuubaa ñoo ngi ñaan yàlla mu fayal na ko bu baax a baax a baax a baax a baax ba lii nga xam ni moom lañ ko toppee muy ànd ak moom rek yaakaar ko àdduna ak àllaaxira yàlla defal ñu ci tawféex ba nu mën a ànd ak moom kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax di leen yëgal ni ñaari rakk ndar yi nga xam ni moom la ñu war a amal alxames ak jàmm muy le 5 ñoo ngi koy waajal bu baax di ci waaj plateau bu mag boo xam ni danañ ko ànd ak ñiñ ko baaxoo àndal ci màggal gi rek bu subaak jàmm incha allah danañ ko tàmbali jëm alxames waxtaanee ndar gi ndax ku ne xam ne ni ñaari rakk yi nga xam ni moom la fa Sëriñ Tuubaa julli woon waa ndar moom dañ koy màggal gu ama am solo kon bu subaa incha allah danañ ci def ay plateau ak ginnaaw suba ànd kook sëñ Maxtaar ak sëñ Abdoulaye Diop Xabaan sëriñ Baye Modou Diop sëriñ Cheikh Sey Assirou ak sëriñ Modou Guèye bu ko defee ñu bokk ko waajal bu baax a baax a baax xam naa buñ ci jógee altine ak jàmm incha allah danañu tàmbali gàmmu gi fii ci Océan nag ànd kook ñëpp nag incha allah altine rek danañ tàmbali gàmmu gi bu ko defee ñu ànd kook ñëpp rek incha allah kon na ko ñëpp waajal bu soobee yàlla altine ak jàmm rek danañ waajal gàmmu gi tàmbali cee def ay émission yu ama am solo sëñ Maxtaar ñoo ngi lay siyaare. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأسناه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وزكي لبي وافتح ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki auditeurs yi ak auditrices yi déglu seen rajo bu mag bi di rajo askan wi di rajo jullit yi di rajo taalibe yi di rajo bu mag bi di Océan FM 98.7 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru seen bokkum taalibe yu baax yi di leen ko defal ngeen di ànd ak yéen ñuy bokk di bëggee Cheikhul Khadim te mooy lislaam di jànd ak suñu mbokk mu baax mi di suñu rakk di suñu xarit Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mu yore liggéey bi ci loxoom di ko doxalee doxalin woo xam ne nii doxin mu mucc ayib la bu jéggi dayoo di ko ñaanal bu baax suñu borom gën koo dëgëral may ko ay xewal yu yaatu yu ñëpp xaj comme yéene la di ko ñaanal gudd fan ko ànd ko wér ak mu àggale ci bañ a am menn ndab ak menn ndog mu dul jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa waaye di ñaanal nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha tàmbalee ci moom ak wér ak mucc ak gën fee yàgg ba ak jubloom ak bëggam moo ko xam ni mu ko bëggee yal na ko yàlla defal nu foo ko njortam ca foo ko sunu njortam ànd koog moom bi jaahi rasulillah barkeb Cheikhul Khadim di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wal muridaat waaye di ko ñaanal sunu bunt ci Sëñ Tuubaa Sëriñ Mahmoudan Sëñ Cheikh Mbacké dan Marema Daam di ñaanal xalifa Sëñ dan Marema Daam Sëriñ Mouhamadou Mbacké ak mbooleem njabootu Sëñ dan Marema Daam gépp ak gu Cheikh Ahmadou Dieye waaye di ñaanal bu baax sunu personnel bi groupe Océan FM bi góor ak jigéen mag ak ndaw waaye rawatina nag groupe religieux bi nga xam ne bis bu nekk ak waxtu wu nekk ak saa su ne nooy daje fii ci studio bi kenn ku ci ne di xel xam-xam boo xam ni soo ko dégloo xam ne ku jàngale tanu yar ko ku xam li muy wax la ku maîtriser la ñoom ñëpp maa ngi leen di boole ziar waaye di ko teg ci sunu magum taalibe muy imam Cissé Moustapha Cissé mi nga xam ne bu ñu ko tuddee mboolem groupe religieux bi tudd nañu la waaye di ci teg ñëpp nag sëñ Cheikh Sène sëñ Cheikh Sey Assirou sëñ Abdoulahad Xabbaan sëriñ Baye Modou Diop wasaay bu labiyaat sëriñ Dieng alla alimul allama sëñ Moustapha Dieng sëñ Modou Guèye waaw ndey ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare leen ñaanal jàmm ak sutura ak xewal waaye Cheikh ma delloo antenne bi ba nga del si rek sunu xale yi nekk ci studio bi journaliste yi tamit ñu ngi leen di beral seen cant ak seen gërëm ci yar bi ak teggin yi ak cër yi ñu joxe ci Sëñ Tuubaa rek tax da ngay nekk ci studio bi ñu la fiy fekk yu bëree bëri waaye di beral sant nag ak ziar ak nuyoo ak ñaanal sunu directeur Serigne Abdoulahi Diop ndongo yi tamay dem ndongoom man maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo dëgëral te yokk ko nag liggéey bi mu téye yal na ko ci yàlla yokk ba ñëpp yëg ko man daal li may rêvé di ko ñaan daal mooy nu dem ba ne Océan TV yal na ko yàlla defal te mu jaar ci moom nag ci barke bi Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf waaye kon suba Sëñ Cheikh ba nga ñëwaat. ndeysaan jërëjëf sëñ Makhtar ci nuyoo bu matale boobu yàlla na yàlla defal la jàmm loolu nga ñaan moom ñoo ngi ciy rafet njort bu baax a baax a baax a baax te xam ni yàlla mën na ko dogal muy Océan TV te ñoo ngi ciy rafet njort bu baax a baax a baax di ñaanal sëñ Abdoulahi Diop ndongo yàlla defal ko jàmm waaye sëñ Makhtar soxna Mbène mu sëñ Abdou Karim Mbacké ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax dafa ubbi daaray alxuraan joo xam ni daara ji léegi mu defub diir waaye daara ji sëriñ bi daf leen a jox téeméeri mètre muy 500 mètres carrés ñu war koo tabax muy daara joo xam ni fañ nekkoon dañ leen ko abal waaye wax dëgg yàlla dañ ko war a tabax sëriñ bi jox na leen nag suuf su doy ci ginnaaw këram foofu ca Ndindi bu ko defee koo xam ni alxuraan jaral na la nga bëgg a liggéeyal yàlla ñoom xeebuñu ciment xeebuñu dara lu ci waaye mën a tàbbee rek def ko ngir jëmmi alxuraan ñoo ngi la ci woo te di ko sàkku ci sa jëmm bu ko defee xam naa danañ joxe numéro boo xam ni ku ci tàbbal rek incha allah dana àgg ca liggéey ba da ngay def 70 404 ak ñaari 0 18 21 70 418 21 bu ko defee numéro boobu am na Wave danañ ci mën a yóbbante addi ji nga xam ni moo jëm foofu ca liggéey ba incha allah sëñ Makhtar Mbacké daa mel ni màggal gi ren moom xam naa ne ala daw me na ndax ni ma la gisee nii
xam naa ni sax màggal moom faaw nga nettali ñu ci tuuti rek mosal ñu ci ndax xam naa ni damaa gis bi nga ñëwee da ngaa yànju lool. waaw man de wax dëgg yàlla sëriñ Cheikh. waaw da ngaa yànju lool ma xam ne màggal gi neex na. li wérte woon daal mooy sama mbégte màggal moom jeexagut moom. nga ni. waaw loolu daal moom xam naa ko moom. ah alhamdulilah kon. mbégte mi nga xam moom laa jëlee Touba dal. waaw moom matagul moom. nga ni. damaa yaakaar ni daal lii moom. keroog mu sotti gàmmu la jëm. ah kon jeex na kon den ñu waaj rek ndax xam nga fi ne nii Sëñ Maxtaar. suba ci àllarba ji ak alxames. waaw. danañ amal plateau boo xam ne ñaari rakka ndar yi la ndax alxames la ñaari rakk yi. waaw dëgg la wér na. léegi nag suba ginnaaw suba lañ koy def waaye altine ak jàmm moom. la ñuy songu gàmmu gi rek nan ko defee woon ci màggal gi. waaw maa la ko wax de plateau yom solo. waaw waxtaanee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jàngaleem. ak diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi. la ilaha illallah. diggante Sëñ Tuubaa ak gàmmu. ëpp tëlu. xam nga loolu Sëñ Maxtaar. loolu dana doy war de. na ko ñëpp waaj de fii ci océan li ma la bëgg a xamal de mooy. yaa ngi bëgg a tobbi sas woo xam ne. xam nga yow moom. loolu yàlla na jig ma targum laay wax. loolu moom. xam nga yow sopp na bi lañ lay wax. te fi ne xam naa ni yor nga ruq yoo xam ne ci yonent bi. waaye moom dama ci dugg benn génn fi ne loolu sama problème. danañ jéem a génn nag. léegi dina doy waar loolu xanaa bu yeboo sëñ bi dimbali rek. moom daal sëriñ bi danañ ci dimbali. waaw na yokk dimbalam ci noonu rek. incha allah. incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. bu ko defee amiin bi jaahi rasul. gàmmu geeg ñu bégalaat murit yi rek ak mbokki jullit yëpp rek. min yaa ci weer wi nga xam ne mooy ngën gi weer di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw moom de. weer la woo xam ne. ni mu sësaloog Sëñ Tuubaa rek aw njàngin la. waaw. loolu de tawfeex la. weeru safar. weeru doy waar la. moom safar. waaw. nga ni. xam nga safar. dafa bis bu ci nekk boo xam ni moom la ñuy wax àllarbay kare. waaw. bis bu benn yoon lay ñëw ci at mi àllarba jooji. àllarba ji mujj ci weer wi lay doon mooy ji paase bu fekkee ne seenu bu njëkk bi weer wi feeñ na tey. waaw. ji paase la woon waaye bu fekkee kaamil na nag suba da ci moo lay doon. waaw waaw waaw. ñetti téeméeri junni balaa moo ciy wàcc. allahu akbar. moo tax ma ngi daa ko moytu naa bu ci kenn sangu. bu ci kenn tukki bu ci kenn daloo benn ko ci nangam et cetera ndax ngir di ko moytu rek. ndax xanaa day bis bu diis. waaw day bis bu diis loolu xam nga dafa am yoo xam ne coobare sunu borom a ciy nekk. dëgg la. waaye li doy waar mooy weer wi gis nga li ci nekk ni mu doy waar. ci lu nu war a moytu. dëgg la. kon da ngaa mën a wax ni bu la neexee sax nga ni balaa yi yàlla wàcc ci bis boobu la koy wàcc. mu tas. waaye xëy na xam-xam moom daa dem mataliwut. waaye nga wax ni ko bindee rek. juróom ñetti téeméeri junni balaa moo ciy wàcc. loolu Sëñ Tuubaa wax ma nga ca àddi ayatu sanna. loolu di Sëñ Maxtaar kéemaan la. waaye weer wi. daf ne rëkk ci gàmmu. waaw loolu de moom. moo tax nga xam ne kon. diggante Sëñ Tuubaa ak Yonent bi bis doxu fa dara. bis doxu fa mooy benn bi waaye ñaareel mooy weer wi gën a garaaw lu ciy dal. bi mu jeexee la ki gën ci mbindeef ñi ñëw. sallallahu alayhi wa sallam. nga man cee jàngane kon Sëñ Tuubaa li tax nu jagleel ko ci weer wi. waaw mooy weer wi ñàng gi mu war gën a ñàng tax ñu andi ci ki nga xam ni moo man ngir mu mën a lewatal weer wi. kii ay Sëñ Maxtaar. maa ngi wax ak yow de. barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. maanaam weer wi daa doonoon weer wu nu gaafal. parce que safaru. junnatun safar. jannatun loolu am na lu mu doon de. de teg ci dimbali loolu ñu su ko wax ci rajo. xoolal li ma la ci mën a wax tuuti rek nga bàyyi ñiy déglu àggale ak seeni xel ginnaaw bi ñu leen ziare ñoom auditeurs ak auditrices yi. waaw. safar ak gàmmu ñaari weer yi ñoo taqaloo. waaw. xanaa fanweeri fan lañ koy calcul waxtu ne. dëgg la de. waaw xanaa weer bu fekkee da nga cee dindi fukki fan ak juróom-ñett ñaataa cee des. ñaari fan xanaa. déedéet. safar fukki fan ak juróom-ñett. waaw boo ko dindee ci fanweer lu cay des. fukki fan ak ñaar daa mel ni. fukki fan ak ñaaray des. wax nga dëgg de fukki fan ak ñaar maa ngi jégalu de. waaw weeru gàmmu. waaw sëñ Moustapha Dieng alimul allama maa ngi lay siyaare jërëjëf Dieng maa ngi lay tudd léegi di la siyaar. waaye xanaa weer sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk. soo ci dindee fukki fan ak ñaar lu ciy des kon. fukki fan ak juróom-ñett. waaw moo ci des de. ñaari weer yi taqaloo. waaw.
danoo xaaj weer wi taqale leen ñuy weer ñu wàññi ci weer wi wàññi ci weer ñaari weer yi dajaloo bii di sëñ Tuubaa bii di yonent bi seetlu ko. waaye suñu mataat lii nga wax garaw na de. xam nga wuy ma. waaw man de yaa ngi may tàmbali yëngal nag. waaye yow de li ma la seetlu ko rek. lu concret loo xam ne lu palpable la da nga xam nga safar fukki fan ak juróom-ñett la. waaw ci weer wi. waaw. gàmmu di fukki fan ak ñaar. ak ñaar waaw. fukki fan ak ñaar ak fukki fan ak juróom-ñett fan. weer lay doon. waaw moo tax ci baatin alxuraan ba ni jiñ ñi moom la. waaw. man naa koo wax waaye ñi ma koo leeral. ndax du mbir moo xam ni. daal dafa jékki dayo daal. waaye mën naa la indi rek laam nga ne ci biir ak keef ga ak maam nga. ak meem nga indil ñu ko kon indil ñu ko. lakkum. lanu wax ni moom la Sëñ Tuubaa diggee woon. waaw lakkum ndax moom lañ diggee woon ak yonent yi fi jaaroon ginnaaw yonent bi. waaw lakkum yonent yëpp mën naa la waxal aaya bi. ayca. shara'a lakum min ad-diini maa wasaa bihi nuuhan wala si awhaynaa ba aaya ja jeex. kon benn yonent nga ak doy na. waaw. lakkum joojee shara'a lakum joojee mooy baatin bi. lakkum jooju. waaw. laam gi ak keef gi ak miim gi. laam gi mooy fanweeri at yi ma la wax laam saa boo koy compter ci chiffre ind 30 ngay am. waaw. soo fàqee laam gi xanaa da ngay am kaaf ak miim. waaw. mooy gàmmu. gàmmu boo koy bind kaaf ak miim ngay am. kaaf ak miim ngay bind. xanaa loolu leer na. nañ sax. soo jëlee lakkum bind ko ba mu mat. waaw. nga ni wëlbët lakkum. waaw. tàmbalee ci miim teg ci keef teg ci laam nga jëkka woon. waaw. ci ngay am màggal. waaw lakku may màggal di. lakku may màggal du nu nëbb googu nu ko nëbboo tax foofu laa ci mën a yem. léegi. xuyu ma. nu jàll waaw. nëbb googu nu ko nëbboo tax foofu laa ci mën a yem. waaw ayca. gis nga sëñ Cheikh. laay Mbakke. sëñ Tuubaa màggalam gii. wali yëpp bi xaqi kulli yawmin maa faaxa zanniya bi xayri lawmi. moo ko wax de. loolu moo ci feeñaat nee na. waaw. bis bu nekk sama bis bi saa bu ñëwee bis bu ne. waaw. nanga ma jox loo xam ni. day faw ko sama njort. ci bis bi ci may. waaye bi xëy na bu mu ànd ak lenn lu muy bari lu may yedde bu mu ci am. waaye Sëñ Matar loolu doy na war de. xoolal sutura suñu borom def ci màggal gi benn. waaw. lu concret lu palpable. barke borom Touba. màggal gi semaine bu mujj bi sës ci màggal gi taw na ba ñëpp def ni taway waag yàq màggal gi. waaye 72 heures yu mujj yàlla dafa rus nit ñi. barke Sëñ Touba Mbakke. sagal Sëñ Touba siggil ñi nga xam ne dañuy màggali. nu màggal ba màggal gi jeex ba ca fajar ga mun a xaaral. tàngooru métti na xaaral ba taw leen. xaaral ma féexal leen. waaw. waaye yàlla mi baax waay. waaw dafa bëri yërmande. waaye yàlla baax waay. bëri yërmande. Sëñ Touba Mbakke. yàlla mënu laa may gu toll gu Sëñ Touba gii. barke Sëñ Touba. nga gore ba delloo ko di ko sant. xeer ci sa sant ba ne koo xam ne li ma defal sa mbégte sant le ma. waaw sama mbég sa mbég la toll noonu daje di sant yàlla ma ko yàq. loolu mënut a nekk sëñ bi loolu xel wul ko at. loolu xel wul ko. fi ne da ngay teel a yëgal ni waaw muy sëñ bi man fi ne nee naa la mbégte màggal gi jeexagul. waaw jeexagul fi ne wuy ma. lañ doon bëgg waxtaane yëpp nañ ko teg nee te waxtaane mbégte màggal gi ndax fi ne nii yaa ngi ñu bëgg a rey lii. waaye sëñ bi màggal gi dafa doy waar. barke borom Touba Mbakke. mbégte màggal gi. allahu akbar. c'est. màggal Touba bu njëkk. man damaa wax ci groupe bi ma bokk. waaw nga xam ne dama ko maîtriser duma ci jóom baa du bari. ayca. mooy. ñun ñi nga xam ne ñooy doxal programme yi ak di ko animé nu tudd nu jàngkat mbaa waxtaankat. waaw mbaa communicateur ku mu ci mën a doon. waaw daa nga am lu mat juróomi programme mbaa fukk sax mën koo dox ci bis bi. waaw léegi boo booleetee ñaari programme du sotti ndax waxtu yi ndax saturation màggal gi. waaw loolu de dëgg la dëkk bi day xat. waaw doo mën a jóge fenn dem ci fenn. barki Sëñ Touba Mbakke. loolu lu ko def. xéewal gu mat. xéewal gu mat. la nga daa am ci programme yi lu muy bari bari ci sa benn programme nga koy am. xanaa loolu moo leen yokk. beneen bi mooy. ña nga jàpp ni ñoo gën a sori jumaa ji bu njëkk xéewal dëgg bala nga koom da ngay jege jumaa ji. sëñ Saliou mii da daan na nee na. xaaral ma def ko direct lii moom du nee na di nga am beneen mbubb coupé na de. nee na ma neel sëñ Maxtaar. waaw aaluwaat naa dana am beneen mbubb. ñëw man ko ñëw. barke Cheikh Ahmadou Bamba si mën a daan si tàpp ci. nee na mbubb moom la jox. waaw fi ne nee na amaat nga beneen nii. mbubb mi dama ko xotti. waaw. bëggoon koo sol bisu màggal. waaw. yàlla dogal xotti ba ci boppam. waaw. fa ma nekkoon taluma sañ sa ndax sama kër sëriñ.
cum liggéey ba. waaw waaw góore waay. bis bi ñu doon ñaanal sëñ soxna astawaalam sëñ Saliou moom sëñ Saliou waaw. ci laa ko daloo. ak ça. kon moom sëñ Saliou mi ma jox mbubb mi. ci waaw bisub sëñ Saliou laa ko soxla. xoola daa insister appel bi. waaw ci biir émission ba ma jël ko mu ne ma neel sëñ Maxtaar. waaw am na beneen mbubb. yàlla na lépp gën a àll barke. àll la ko waxee. barke Serigne Bamba Mbacke. waaw murid yi dañoo baax. non Serigne bi bokku ci. léegi nga ni ku daan am fukki programme. waaw. fi ne mënatoo boole sax ñaar yu mat. waaw te la nga daa am ca fukki programme ba. waaw lu ko ëpp ngay am ci programme bi nga ne. waaye sëñ Matar nag sëñ waaw uyu ma. waaw loolu garaaw na nag. ah ak yokku la di. c'est. Serigne bi keroog bi mu waxee ci xisatu Arnab. Arnab mooy kii ba lëgg. lëgg. waaw sëñ Modou ma Cissé. waaw. moo xëy jëm ci sëñ bi ab yor-yor daje gu lëg. allahu akbar. lëg gi di cëppi la baaxoo ak daw boo ko rombee yoor maanaam ak yor-yor sax. ñaari lëg bu ci génne doo ko laal waaye ndax booba lay baa ngi doo ko fend nee na lay baa ngi tooy. woogul waaw. nee na ma tiim lëg ma jub lëg gi yëngu tuut te mi ngi ci digg yoon wi. rafu. ma ñëw ba tiim ko rafu. ma ne lii xanaa dugg lëg kese. waaw mbir a ngi bëgg am. nee ma jël kaala gi ma soxla daal di ci ëmb lëg gi gàddu yi wuti sëñ Tuubaa. fekk boobu ci sëñ bi la jëmoon. waaw. mu yóbbaale lëgg. waaw nee na bi ma ñëwee ci yor bi ma si am naa taw fekk sëñ bi génn. di wax ñenn ci fere yi. waaw ma fekk ko muy waaraate ak ñoom. sam. nee ma nuyoo. nu fay ma ni ma bismillah ma teg lëg gi. waaw. nee sëñ bi ni ma lii mu doon léegi ma ne ko lii kat Mbàkke ak lëg la gu ma yomb ci yoonu ci ak lëg baaxoowut jub nit te dawut. waaw. ndax boo ko daqee bi yor suma ak mun lay bi neex nag sax doo ko jàpp waxuma la ak mu bañ a dem. waaw. ma yéemu ci yow ni naa ko ndaajil ci yow. sëñ bi ni ko tegal lëg gi mu teg lëg gi ne war ngal jublu penku. moom lëg gi. waaw. lëg gi. sëñ bi di xool lëg bi jàgg mu ne ndax dégg ngeen li lëg gi wax. loolu de kenn mënu ko dégg. loolu wax dëgg yàlla. moo ci génn. waxu lëg moom. seen soxna bu mi ci bari. barki sëñ Tuubaa Mbàkke. ma nga ca min naa on miskee mi mun xawaay yéen Mbàkke bu semut la mu job danga na doxee sax de dañ ko lu mbir la. histoire réelle la ñu bind ko. waaw loolu de leer na nañu. waaw. nee na sëñ Tuubaa ni jàkk léegi di ko xool ba jàgg mu ne ko Mouhamadou Lamine mu neem sëñ Mad Lamine Diop daga na wuyu. sëñ Modou ma Cissé wuyu mu ne ko dégg nga lëgg li mu wax ñu ne ko Mbàkke dégg lu lëgg wax noonu. waaw dégg na ko mos yow mi mën a dégg wax lëgg. mu ne ko lëgg gi damay fàttali. bis bi ma génne woon Mbàkke Bari Jolof. waxoon ni la xarajtu yow ma sabti ba mu àgg. ñu ne waaw. mu ne bis boobu ma génn xusuur ya xalat wal ahlu anni tafarraxat li mat la si anu madihu asiru ba ma koy wax. waaw. bis boobu ma génnoon ñu naan mu ne moo del si moom la ma lëgg di fàttali si. Matar dimbali ñu tojul ni bëy xusóor yee xalaat jóg. waaw dañuy xusuur ya xalat samay kër widd nañu ko. wéet na. samay kër tasaaroo waaw génne nañu ma samay kër. wéet na waaw. waaw mel ni tey dañ naan sa kër ràpp na. waaw. waaw si gental nañu sama kër. wal ëllu andi tafarraxat sama mbooloo mi taqale nan maag moom tas mbooloo mi tas xajoon na ci. waaw. kër gu tas xajoon na ci. barki sëñ faatu ci yoon wi xajoon na ci. waaw. nit ñi gàddaay ku ni wutati foo jëm xajoon na fi. waaye sëñ Matar foofu tuuti nga baal ma. waaw. murit yooyu am nañ ngor de. xam nga lu tax. waaw. ba ñuy jël yóbbu sëñ bi ñoom xamuñu ñaata fan lay def xamuñu ñaata weer wala ñaata at. waaw mu toog juróom-ñaari at nu nekk ko. barki borom Touba Mbacke. moo tax nag baal ma jàngale loolu foofu. doo ko dem kon sëñ bi wax na fi lu doy war njàngale wu rëy di ci wax loo xam ne àdduna ji war nañoo déglu loolu bu baax. wala doon di ko waat seen toogaay jublu sëñ Tuubaa. dimbaluñ ci. dafa ma sa toog ba ci yàgg mu ne. man de dama leen a bett. waaye bi ma leen bettee. waaw. dana da yéen di ngeen maa bett. waaw yéen taalibe yi. waaw. waaw. waaye bi ngeen ma bettee nag bett naa leen. ma bettaat leen. waaw. waaw. waaye di ngeen ma bettaat. bettaat goo xam ne dinaa leen bettaat yéen. nga foog ne bettaat gi ñëwuta. dafa nag Cheikh dafa nag lu doy war lay wax lu rëy ci waxi sëñ Tuubaa la. ay ca bismillah. sëriñ bi dee ne da ngeen maa bett. ñu ne ko Mbàkke lu la bette. mu ne. bi ma yàlla nee wooteel ma woote ngeen wuy si ma. waaw. ni ngeen ma wuysee. daf ma bett. laa ilaaha illallaah. li ma ci gën a bett mooy mun a ma won leen ginnaaw. kër gu tas xaj fi. mbooloo mu tas xaj fi. dee xaj fi. ku nu xamatul fu mu nekk xaj fi. faagaagal sa lépp mu jeex xaj fi. ngeen nekk ma ba ma ñëwaat. loolu ngeen ma bettee. sëñ bi loolu wax dëgg yàlla bett nañ ko nag. waaye bi ngeen ma bettee ci loolu nag bett naa leen.
ñu ne ko loolu bett mu ne kenn ku ci yéen bi ma dellusee defal naa la loo xam ne yaakaar ko ne mënalu ko nit ci kaw suuf. borom Tuuba Mbàkke waaye mooy góor moom it kenn du moom. la ilaha illallah moo tax moom sax ma samba faqal afadila ahlal joodi wal karami ma samba Mbàkke kasirul ilmi wal ikami. barki Sëñ Tuuba day lal di joxe togg yi di joxe togg yi ba di ko yàq ci ay segg ki ay sakkat ñu ne ma samba nga yàq ña ma Mbàkke. mun na ma ko wal ma samba foo gisu ko yàq na ni ko yàlla bañ mu ne ko yàqu ma dama lay sant. ana lu tax nga di ma sant mu ne ko li nga ma defal. li nga ma defal moo tax nu di la sant mu ne ko lu ma leen defal. la ilaha sëñ bi nag xam nga amoon na fu la jooy loo ko wax moom. waaw dana leer lu moom leer dul nikk nag day waxal yàlla ak yonent moo tax waxam day leer. barki Sëñ Tuuba daa doon fasihal kalaam ci yonent yàlla mu ne sallallahu alayhi wa sallam dëgg la de. ma samba lu ma leen defal. mu ne ko danga noo booleeg ay nit ni nun waaw di jullit ni nun di taalibe yaakaar la ni nun nga def ci nun loo xam ni. nu dañu def ni daa defal buur ya di ko defal nit yàlla yu jëkk yaag yonent ya te bu nu ñaanee ci sunu barke mu am. bu leen diggalee noonu def bu leen tere mu bàyyi bu nu ñaanee ci sunu barke am te yaa nu ko defal te amuñu ko woon ci ndey amuñu ko woon ci bàyyi amutunti ñu jëkk ñi amutunti ñu mujj ni. waaye sëñ Massamba baax waay. maa la ko wax. barki Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba ne ñokk dig taxaw julli ñaar rek. waaw jar na ko nag ni ko Massamba ne Massamba loo wax. waaw yooyu gaa ngi neex. waay Sëñ Tuuba waay. jooju waay bokku no Seexul Xadiim bokku ci. barki Sëñ Tuuba Mbàkke kenn du Sëñ Tuuba. man maa la wax lii de. sëñ Massamba dellu ca. sëñ Massamba dellu ca mu ne ko Massamba mu naa ko mu ne ko moo tax nga defee nii ngir bëgg maa fay mu naa mu Sëñ Tuuba ne wargal ni ko fayu ko de. fayu ko. sëñ Massamba gag. waaw dana gag kay. ko Massamba dama ne fayu ko. Mbakke. Massamba dama ni fayu ko. waaw fayu ko mos. sëñ bi ne ko dimbali nu kon no xam ko mu ne ko ngeen xam ne naar bi fi indi xorom si rek ko mën a fay waaye mun leen a fay nii. moo tax bett nanu. waaw bett waay walaay bett na. waaw moo tax mu ne bett ngeen ma lool ci ni ngeen ñëwee ci man ak ni ngeen muñee xaar ba ma ñëw. waaw waaye bett naa leen kenn ku ne jox naa loo xam ne yaakaar nga ne amul ci àdduna. barke borom Tuuba Mbàkke. rasulillahi am na taalibe Cheikh Modou Moustapha boo xam ne waxuma Cheikh Moustapha de. waaw mii doon daawam dëgg ko doon. waaw ab taalibeem da ko daawoon ni ko Modou Lo Mbéri. waaw mu ne ko diw dem na arbar sàq waaye àggagul àjjana àggaleel ma ko tuddal si. ku ko daaw loolu sëñ Modou Moustapha. waaw moo ko doon wax ab taalibeem. ab taalibeem. àggaleel ma ko te dellu si. waaw. sëñ Tuba neexul la waxtaane de. barke Sëñ Tuuba Mbàkke. yi mu yor daa yori jagle neewoon na wali xasaa is waxoon na ko damaa yori jagle bu leen ma yor ci roy ciy jagle. billahi la ngay netti li yëfam léeg-léeg nga laaj ci jagle yi dara. waaye na ko nit ñi xamee ni ay jagle di su ci roy li mu jàngale la ñuy roy. sëñ Matar. waaw. Cheikh Ibrahima wax nu leer ni maag Sëñ Tuuba newuñu ci diggante ñaari feggu. waaw kay jërëjëf. ndax ka ko doon jéemoon na xool ciy feggu ca Ndar. waaw. ubbi kaamil ba mu weex tal la. waaw gisul dara. ba mu xëyee Cheikh Ibrahima fëgg ko ni ko doom maag Sëñ Bamba newuñu ciy feggu. waaw moo jeex tàkk. waaw xam nga loolu daa leer. leer nañ. yaa ngi ca lëgg. bi sëñ bi tegee lëg gi. ni mu laamin dëgg xanaa bis boobee mu naa mu ne ko moom la ma lëg gi di fàttali ko tey jii la ñu la kër ki weer muy bis ba 18 safar net ci yor-yor. mu ne suñu borom daf ma ciy fàttali ni yii la ma ci defal. bu doon bubum travailler. waaw. mi ma soloon bis boobee. waaw mbubu yàlla ni ma waxtu wu bis bi delsee. nu natt yi tolloon dañ koy dolli ba bisib tey bii la ma yàlla di fàttali ci la gi ni ma tey la koy summi ba mu set. bu dee tëni travail laa soon tey la ko summi ba mu set tey jii li tàmbali di ma fay ba ila yo muy wax suun. nga xam ni coono jeex na. coono jeex na. cëm. daal ni ci clic gi la ma waxal ni lii ci sama loxo la dëkk déglul. waaw acca bisimilah. ne allee fug lëg gi mun a al ijabatu ñaan ma nangu ci sama loxo la ne man sëñ Touba. yaa ngi ci arna bun de. arna bun laa ne de. allahu akbar. raay mu ne riddal laa soxta boo doon ngaram lu la yàlla du mereeti mukk ci man la ne sama loxo. cey. waaw ñu ne waaw. ñu ne mu ne nuurul yëj li bu dunyaawal xayru dunyaawal aaxira leer goo xam ne mbirum yiwu àdduna ak wu alaaxira. waaw bu mu leer gi koy ñoddi nee mi ngi sama loxo. ay. ñu ne ko ak la mu ne barakatun. barakatun. waaw barke. waaw mboolem fu barke nekk. rëgët nañ ko mu ngi ci sama loxo ñeent yooyu la ma la gii di sàttali. li fekk ñeent téeméer yëpp ci sama loxo la nekk ku ko bëgg ak foo ko bëgg ak foo koy wute noo ko amee foo ko xamee ak loo yaakaar ne moo la ko may Ahmadou mi la bawoo. léegi sëñ Matar. waaw. xam nga ci saayir nii rek laa lay wax. waaw. boo duggee ci kër fekk ay nit ay soxna ne fa. ak seen borom kër. boo soxlaa añ koy laaj. soxna sa. ka aye. gaa yi ngay laaj de. waaw waaye ñu fegal boo leen laajee doo añ. ah bu fekkee jubóo woon ki rek añ bi sax du la wax ki rek ku toog añ bi na jeeg yi ay jeeg yi ñu am léegi yu njëkk sa daan jubóo waaye yii moom day defal. léegi nag yàlla dafa dogal Sëñ Tuubaa aye kon ñeent téeméer at yi. waaw kay moom la wax de. nga xam ni kon lu nit soxla. ci ko sëñ ñaan ci moom. dama lay wax sax secret bi am.
ay ci bismillah. moom dafa ni ana kaatibul xuruuf kataballahu tabaraka wa taala ana kaatiba haasihil xuruuf waaw yujaawirullah fi 400 sanatin baada haasal xat waaw hey sa Moussa mu ne ko ginnaaw mbind mii ma la jox nii mbind mii ma ko bind di la ko xamal waaw bis boo dee tegg sa bët ci bind bi da nga xam ne ko bind mii waaw moo yàllaa dëkkaale ñoo dëkkaale. waaw oh ci ñeenti téeméeri at ginnaaw bu ma bindee mbind mi ba noppi muy le 1927 ba waaw 19 juillet 1927 waaw bis boobu la ko wax du fukki fan ak juróom ñett ci tam xarit ba ñaar fukki fan yi tam xarit waaw ni ko fii daf noo jalbin lépp lu nuy ñoddi luy njariñ sama loxo la ne lu nuy aar lu nuy yëñ waaw muy lor ci sama loxo la ne maa ci mësa muñ si maa ci mën a jariñ waxoon noonu ko ba muy départ loolu la waxoon ni waaw loolu la waxoon de loolu la waxoon de. waaye la gën a neex ba gën a neex yow miy déglu mën nga koo attan ci sa xol nangu waaw mën nga koo ñàkk attan ci sa xol nga ni c'est impossible parce que boo dee yem ci téere yi loolu du lay day dépassé waaw waxoon naa la ak jagle ak jàngale du benn jàngale li alxuraan wax ak addis ci ngay yem ci alxuraan li mu wax lépp sa xamee si ko sëñ Matar lii maanaam ñun yàlla dañu ko woon fii ci àdduna ba mu leer. xam nga lu tax xam nga lu tax. waaw code de la route xam nga lu mu wax. fi ne boo jaaree sens interdit. dañ lay sanctionné. dañ lay sanctionné. waaw ci bëri. bu fa bi rouge. nga jàll dañ lay sanctionné. waaw boo yorul permis di dawal dañ lay sanctionné. waaw du yi yëpp moom la ñu wax chauffeur. waaw bu bëri. waa léegi ambulance. ak auto sapeur yi ak militaires yi yooyu. waaw lu tax ñoom ñuy jaar ci sens interdit ak di jaar ci bu fa bi rouge ñu jàll ñoom. dañ leen koo jagle. waaw ma ngoog. jagle la ngoog firi nga ko. te pourtant ñoom ñi ngi ci code de la route di maanaam. Cheikh daal firi nga jagle. ah alhamdulilah kon. firi nga jagle ba mu leer nañ jagle ngoog. ma ngoog. jagle. loolu la yàlla defal suñu suñ la jaglelee fi nit ñi jaar doo fa jaar. ndax da ngay ëpp doole fi nit ñi jaar. ma ngoog ma ngoog. mu ngi noonu loolu mooy jagle firi nga ko ba mu leer. loolu la sëñ bi am. loolu la sëñ bi am. dëgg la. neexatu màggal gi nag. bokk na ci kenn ku nekk. waaw. fa nga màggale xéewal yi da nga ko faa fekk waaye fa nga ko ba. waaw loolu la yàlla dogal nag. loolu lii la yàlla dogal. kenn mënu ko jeexal. déedéet. am naa xarit yoo xam ne koo wax mun la desal naa. koo wax mun la desal naa. benn vidéo laa seetaan démb. waaw mu def ma àll. waaw. koo xam ne yi mu jëndoon ci màggal gi. waaw. guy mbind sax la. waaw. maanaam danoo màggal ba mu des. ba mu des. muy maye ay ceeb ak i diwlin 20 litres. ak i keesi banaana ak ay fruits ay pomme ak yooyu. maanaam ngeen bañ mu yàqu. waaw bi ñu màggalee ba ci suba ga xaw ma ginnaaw suba ga. waaw. mu koy maye. xoolal loolu rek. barke borom Tuuba Mbàkke. xoolal loolu rek. fekkaat naa loo xam ne kenn nettaliwu ma ko. ah bi nu màggalee ba ca suba ga ca ngoon samedi ba ca ngoon. may yóbbu sama waa kër yi ñuy jëli bus bi ñu sëñ Saliou may déglu. waaw ay 5 heures lañ doon départ. fi soxna ba kër soxna Baal yi ci ginnaaw ko sëñ Muntaxa gi. waaw daaru mi nan. ab camion bu gudd camion yi maam fourgonnette yu gudd yi. waaw yi nga xam ne day maam seddal fruits yi. waaw. moom lañ teg nit ñi di rang di jël keesu banaana yi di ko maam ñu naan ku ñëw ñu jox la rek benn kees nga dem. ngir dañuy bañ mu yàqu jeex na te mënul su ko rek. barki sëñ Touba loolu moom maa ko fekkee man. waaw léegi nag. la ilaha illallah. te sëñ Saliou Mbacke. am na ko mos a ñëw ni ko Mbacke daal màggal gi murit yi léegi dañuy yàq ndax mbedd moo jàll ci Touba. ña nga fa jàll ceeb bi. te loolu bu yàggee day saxe di indi ay sax ak yooyu. sëñ bi taf kaala gi ci bët yi ba mu yàgg ni ko. ak cant day fekk demul ba nuru yàq. waaw cant ga des na. waaw. cant. waaw. daf ni bernde. bernde waaw. kii sant. waaw. li fekk xool nu ko defe ni day tiitaru. waaw. nee na nuruwulu cant. barki sëñ ndax cant day nuroo ko tiitar. day dem ba yàlla képp ak ki mu ko xam moo mën a xam ne kii day tiitaru wala day sant noonu lay nuroo. waaye dëgg la waay. waaye nee na sant dëgg bernde. barki Xaadim. te bernde bala moo dooni bernde. dañuy lekk ba wekki ca bedd ma nga soog nga xam ne bernde nga. waaw loolu moo di cant. barki sëñ Tuubaa ndax nag sëñ Matar. waaw. njaay àll yi dox ci mbedd mi ak sax yi sax war nañoo yëg cant gi. barki sëñ Tuubaa. te it nag nan moytu maa ngi seetaan ay vidéo am ñu naan maanaam nit ñi yàqee ci màggal gi léegi xaw ma mooy yooyu ñuy def ci taabal nga xam dañ koy def teg ci bernde yi ba mu rafet.
waa orne. waaw naan ay murid léegi dañuy xaw ma lan. dañuy noonu am na nu mu koy waxee de. waaw. dañ redressé. waaw ak li dressé. waaw ak ñi dressé la tudd. ñii di sol seeni or ak gis nga yooyu yëpp ci màggal gi la. mujj yéen. sëñ bee ko bëgg. bu ko xoolal bëggutoon du am Touba. dama lay wax tuuti. waaw. lenn képp moo jaaruwul ci màggal gi. mooy lan. mooy yàlla. wax nga dëgg wax nga dëgg. lépp loo def ci àdduna te du mooy yàlla. waaw loolu dafa dama ne la taxul nga dab màggal gi. moo tax nan bàyyi ñii ñuy tooñ. dama lay wax rek. gis nga bu aayoon. waaw. kenn yebul sëñ Muntaxa ba di ko def ca du ko wax. parce que borom Touba Mbacke. gis nga bi nu dajalee yoo xam ne day yàq yooni Touba yi ca màggal gi daa war a ubbi ko tam ndax gis nañ léegi mbooloo mi ni ñuy ñëwee dafa bari. waaw mbedd yi wërta xat gisal màggal gi embouteillage amul ba ci jumaa ji. waaw loolu jaaxal na ma nag. waaw service ordre bi nag moom fit ñoom mention spéciale la ñu am ñoom. ñooñu moom ñëpp leen war a ñaanal. barke rasulillahi ñëpp leen war a ñaan ñooñu def nañ fa. man damaa mujj waaru ci sama borom. gendarmerie police. moom kay noonu service ordre rek. ak sapeur yi. même hygiène sax mbedd mi gisatoo ci yu bari. barki sëñ Touba Mbacke. moom daal xam naa ni. yàlla fay na leen moom. yàlla dee leen fay. waaw jar nañu yaa ngi ñaanal dégg waaw. ba noppi nit ñi. sañse gi nu sañse ci màggal gi yéen seetlu leen ko. loolu màggal gi sëñ bi. mbedd mi bu njëkk daaw di ci sañse ci kër yi la daa sañse. mais ci mbedd mi la nit ñi sañse. ma la ko wax. lu gone tuut li mu sol da nga koy gis mu sol lu rafet ba ci ko ci solo perkal sax. dina ko ñaw ñaw boo xam bu la rombee da nga naa kii kan la. maa la ko wax. maa la ko wax sëñ bi loolu doy na war. waaye sant leen ma yàlla. ba pare li ma gën a neex. kenn ku def fa nga dal. waaw hôtesse nga def fa nga dal nga xam ne par groupe ay ànd juróomi nit la tàmbalee. waaw jëm juróom benn ba fukki nit ak nangam ba 15 personnes fu la rombee groupe da ngay gis ab groupe xonq cur. maa la ko wax wala ab groupe weextal. baanu wala ab groupe bleu wala ab groupe vert non yow màggal gi yow tas na barke si Tuubaa Mbàkke tas na ren barke si ñoom. loolu daal la sëñ bi bëgg. moom si ñuy màggal Tuubaa Mbàkke gi neex na de. ndax moo ne nañ ko sant la yàlla. waaw nañ ko sant la yàlla te nag yàlla daam lu mu diggee ci sant. waaw ci sëñ Tuubaa nga ko gëmee. waaw kay. acca kon. la. waaw. in shakartum. laam ngi giñ la ci yàlla. laajee jiitu. waaw la in shakartum. waaw. maa ngi waat ni waxtu lu ngeen ma sante. waaw. la. beneen laa ñëw. waaw waat naan dinaa leen dolli. kon yàlla ñaari yoon la waat. ñaari yoon la waat na ci ko sant waat ni dina ko dolli. waat naa ni bu ngeen ma santee. waaw ma waataat ni dinaa leen dolli. man de su ma doon def bi sant laa ko lu ma ko mën de tudde dinaa ko tudd dinaa ci dugal sant. cant yi lépp. ndax mu yokk sëñ Tuubaa mi bisam bi ak mu jot mu yokk lu ëpp léegi. xanaa xamoo loolu lañ sëñ Saliou dimbalee ba léegi fi ne nii ñëpp kuy woote ak cant ngay woote. ak cant ngay soor cant rek fi des da moo ne sant fi des. waaw yoon wi cant gi des. te fi ne nii. cant ak gënañu. fi ne nii sëñ Maxtaar. Mbakke. sëñ Saliou danoo yee ci màggal gi ba nu ni jar. waaw si moom de yeete na ci de. xam nga lu tax. waaw moo ci wax ci làmmiñam vidéo yaa ngi fi ñëpp di ko seetaan. waaw. mu nekk ñaari kër yu dend. waaw gii fonk màggal gi gii ñàkk koo fonk. waaw nee na kër gi fonk màggal gi. waaw. saa bu jot nga gis lu mu gënee kër gi. ci lu mu naat ëppale ak xéewal ak ci lépp. ci lépp ci wet gu ne. waaw léegi nag segam sëñ Saliou nga xam ni. ak nit it. waaw ak nit it man waaw dama lay jox benn exemple fi ma màggale. waaw. bul na ngeen ma baal ndax nag kenn ku ne fa nga màggale man nga koo wax. waaw. waaye maa ngi wàcc dañ Sëñ doon Tuubaa ubbi ligne bi sax ku ne wax na nga màggalee di. gis nga sama kër sëriñ man. waaw. nun daaw lan tàmbali. suñ sëriñ ni ko moom sama sëriñ moom dañu woon. waaw. lu ngeen mën a indi baax na waaye nagu màggal moom maa koy def ndax sëñ Tuubaa li ma defal man maa koy def na ko màggal su ko defee na ngeen barkeelu ma dugalee leen ko ci màggal gi loolu la wax moom. moom sëñ bi. moom sama sëriñ moom. sëñ bi xam li xew de. waaw xam na li xew de. ren nag noo dem ba yeewu daaw ak daaw jég ni ko nun danoo bëggoon nga dimbali nu nangu màggal wi tamit nun nuy andiw nag di ko gunge. waaw kay waaw mu ne loolu it mën naa ne waaye sawow nag du dañ man maa la ko wax ndax kenn moom diggante ak sëñ Tuubaa jarewu ci kenn moom. wax na dëgg de. waaw moom tadi moom moom màggalu sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom ñi ko topp sëñ Tuubaa tax. waaw naa taalibe yi andi leen. waaw moom du ko def. parce que sëñ Tuubaa Mbàkke kooko xam li xew. ne du ma ci sas kenn nit nee na. waaw waaw. man kay damay def ba jeexal lu ma waaye jox ma jox la. ma def ko ci loolu non waaye du ma sas kenn ndax man dama bëgg bu sëñ bi fay jëkkee ci man bala mu lay dafa yéen. waay sëñ bi wax dëgg. dafa xam li xew. barki borom. lu sëriñ bu xam àdduna laa la wax nii. c'est xaaral ma sëñ Maxtaar fii la ñëpp war a ne. foofu la suñu sëriñ nekk de. foofu la ñëpp war a ne di. waaw ndax ñoom li leen sëñ Tuubaa defal. sa bis ba mu ne ma waxtaanal ci li waral màggal gi. waaw. ca waxtaan ci li ma leen di wax lu tax. waaw. te gëmal leen xamal leen ni man ak yéen ñii ñoo yam ci sëriñ Touba te sant Mbakke. waay sëñ bi baax waay. ndax sëñ bi li mu yor mu naa mu ne. li mu yor la wax ku ci soxla ca waaxu jëm ci. waaw moo ciy bokk. aw sant bokku ci. aw askan bokku ci. ay pexe bokku ci alal bokku ci. da nga koy nangul. doon dimbi leeralaat na ko sëñ Tuubaa waxoon ba mu woowee jarbaat yeeg ndijaay gi ñëpp. loolu koy suñ fan la ko nettali. ay ca kon. suñ fan la ko netti ci audio yii ñëpp di ko dégg mu ne daf noo woo. ci booba. sëñ Tuubaa mi ngi waaj. Ceen Jolof samedi. waaw ca guddi ginnaaw gee. waaw.
woo ko moom Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim awlu xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal mi topp ci moom ca ni jënn jëm ñoom ñaar waaw Cheikh Mouhamadou Roqayu Bousso moom sëñ Bakki Bousso nga xam ni moo soxna jaara seen ñaari waajur ñoo bokk ndey ak bàyyi ak Cheikh Massamba Mbacké mi nga xam ne moom la Mamour Anta Sali bàyyi ginnaawam mu bokk ak sëñ Tuubaa Mor Anta Sali ñuy ñeent sëñ bi neen dama bëgg a waxtaan ak yéen ndax loo war a dem ci réew ma waaw booba mi ngi wàcc pour jëm njaarim waaw ndeysaan sëriñ bi ba mu déparé ba jëm ngay googu mu jub ko waaw lëfa tolloog moom ne ko suñu borom nee na soo kanam bu jub bu say bu sa kanam bu laalee Tuubaa lu mu la ci digoon dana ko dindi nga xam bokk na ci ne tam tegaatu bët Tuubaa allahu akbar mu jaar fa jaar xuru Mbàkke fanaan fa xëy dem njaarim ci altine ja lekk si njaarim 1912 ni leen damaa bëgg a waxtaan ak yéen ndax lii ma yàlla jox diw sama baay wala diw ma jur mayewu ci ma la ko wax xanaa kon sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallu xam ne non moom loolu yi waaw loolu sama sëriñ dugg na ci ñu jël seen nar boobaag léegi ko sant Mbàkke ci foofa nga dugg te foofu nga dugg kay ngoog su dee bokki sëñ Tuubaa yi mu ne diw sama mag ak diw sama rakk la mayewu ci Cheikh Massamba moom loolu ak si maam Thierno waaw boobaag léegi képp koo xam ne nii bokk nga sëñ Tuubaa Mor Anta Sali noo ci bokkee ci foofu nga dugg ak ba ca maam maaram sax foofa nga dugg maa la ko wax loolu bokk la ñu ne waaw mu dellu képp koo xam ne diw sama jarbaat la ak nangam maanaam bokki lii gañoo la lii meen la lii ak juréel la dégagé na ko kon ak bokk dandu na ba wéy kay boo fa la dindi bokk ba mu seex jëla sëñ Fall ni ba ma ko xamee nag waaw man fa jógee ba dikk rek daa dugg ci ebro ko jël saaw kayit waaw ak sama daa maa la ko wax daa di koy xam fas yéene ko jébbal sama juréel ci taalibe waa la ko wax de ne ko yaa ayyuha cheikhun nafisul murtaja waay laay la yaa fatihan maa kaana qablu murtaja bi antu bi nuwatiya bil irada lakum li kay oxsaabi xarqel aada ooy sëñ Fallu tojal ñu ko de min ba'di ma staraytumuhum minni ahdaytukum lahum bi xayri man wa taqbuluha ya balasal kubra wa sirtum balal barayal kurama waaye moo rafet lu mu wax nag sëñ Fallu fii waaye sëñ Fallu baax waay moo taxit gis nga ko rek ki sëñ Tuubaa Mbàkke waaye gis nga ko rek nag moo tax mel na nu kenn melul waaye sëñ Fallu man lii kenn mos ta gis lu mu doon rek Cheikh Mbàkke sëñ Fallu dégg barki sëñ Tuubaa sëñ Fallu ci boppam a dégg billaahi hey mu ne ko yow mi nga xam ne sëriñ bi nga xam ne yaay hors catégorie ci sëriñ bi Seyxun Nafisul Murtaja waaw hors catégorie Seyxun Nafis mooy yow yaay hors catégorie ci sëriñ si Murtaja yow mi nga xam ne yaa ubbi waaw yaay aji ubbi maaxaana xam lu Murtaja li nit ñi doon sàkko doon ko soxla bëgg mu tijji ko yaay ki ko tijji yow waaye sëñ Fallu mii moom garaw na de waaw mu mel ni si mbir doon dem woon ko ginnaaw mu ne ko yow mi yaay seexu ko yow mi nga xam ne yaay sëriñu hors catégorie bi nga xam ne li tëju woon ba ñëpp di ko soxla yaa ko nu ubbeet sëñ bi ne wëlbit ni ko lu mu doon maa la ko wax waaw loolu rek la mel mu ne waaw rek mu doon mu ne ko beatu bu nu wootee bi la yow ko da ngaa doonoon saa baay waaw da nga koo doonoon waaw cëm ana lu ko dindi mu ne ko dama ko bëgg a jaayanteeg yow rek nag juréel gi jëral bëggatuma jaay naa la ko loo ci man nag baax na ci njëg waaye jënd ko nag waaw loo ci mën ci njëg waaw sëriñ bi ni ko waaw nangu naa ko mu ne ko kon nag ginnaaw nangu nga ko juróotoo kon mu ne ko maag sama Samba Diop Sam ak Ibrahima Fall ak Darou Assane Ndiaye waaw ak c'est marché sa jën na yem ci yow léegi si Fallu mu ne waaw mu ne ko léegi nag jox naa la ko addi day tukum lakum bi xayri man ni jox naa la ko addi waaye soxla ma ci ku ma fay de waaw addi la rek gu ma la jox man jégguloo ko ci yow boo nangoo nangul nag mu ne ko fa daqal ba li may ñaan daal mooy nangu ko waaye soxla ma ci kenn fay rek bu ma ci njukkalit yow nangul rek laa soxla rek waaw neel waaw waaye sëñ Fallu mii ataalamu nafsin maa tuxfiya min qurrati aynin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun ayib alxuraan la ko yàlla da ko Sëñ Tuubaa ni xër sànni ko tontu ko ay sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa ci génn barki sëñ Tuubaa Mbàkke ñoo xam Sëñ Tuubaa ñooñu rek ko xam barki sëñ Tuubaa Mbàkke xoola sëñ Modou Moussa kërug sëñ Saliou gii ci Mbuur waaw nga xam ni nee ma ñoo bokk bàyyi kese te benn baat su daw soosu nga mën cee mayee kër te kat riwaaye bi waaw li mu ñëwee bari na waaye bi ma ci gën a neex wax na ko ma di ko nettali ay ca nee na sëriñ bi da ko ne damaa bëggoon am kër gu ma liggéey Mbuur ba noppi bëgg nga ñëw xool ko ci ñaanal ma ci sëñ Modou Moussa ko waaw sëriñ bi ne ko yow de sa ndigal moom
jekk naa bu baax de waxtu woo ko bëgg mu ne ko bismillah ndeysaan. ne mu ñëw fekk nu defar kër gi defaree nu jéggi dayoo mu rafet lool. sëñ bi dugg fépp xool ko mu ne ko Saliou gis nga kër gi mu ne ko kër gi kay maa ngi lay ñaanal bu baax. waaw mu ràpp ak jàmm ta nga ràppal ko waaw te kër gi de li nga ci bëgg lépp suñu borom defal la ko kër gi de neex naa jaamoo yàlla ca barab la. tagg kër gi tagg mu ne ko moo ne kër gi nag mu ne ko dama koy jaay. oh. mu ne ko mu doon naa jaaya. ak lu tax nga bëgg koo jaay. mu ne ko li ma ko bëgg a jaay da mat na ko. mat na ko waaw. li tax ma bëgg koo jaay nag mu ne ko jaral na ma ko man. ooy sëñ Mourou Moussa mi. waaw. si Saliou de xanaa de kon gu jë xanaa du yomb jënd kon de. mu ne ko moo ne yow de da laa yomb lool ndax njëg gi yow dong ko am. sëñ Saliou ak kersa ga mu waxatul. du wax. sa Moussa ne ko Saliou mu ne ko njëg gi dama ni yow dong ko am. fi nga njëg gi ni muy riis mu ne ko yow dong ko am. kenn amu ko. waaw. Saliou mu ne ko laaj ma njëg gi. am da ngaa bëggul kër gi mu ne ko Saliou kër gi kay kenn bañu ko waaye li nga ma wax daal dafa rëy ci man lool. mu ne ko kër gi kat mu ne ko yow dong nga am njëg gi mu ne ko mooy nga nangul ma ne noo bokk sëñ Tuubaa ndax yow mii la sëñ Tuubaa ni maa la jur. loolu mooy njëgu kër gi. mooy sëñ bi loolu. waaw dégg naa sëñ Saliou al juree la ko yi. barki sëñ Maxtaar jar naa àll nag. waaw al juree la ko yóbbee. barki sëñ man mii koy déglu fi ne nii maa ngi tàng jër. nga xam ni Cheikh Moustapha ci ay façon la fexee sëñ Saliou. ni ko noo bokk bàyyi. waaye sëñ bi moom talatu ko woon. waaw talatu ko ndax. waaw talatu ko. ba pare albatiku nag wax ko ndigal ci ni ko dëkk fii te ba ko jaay kenn yow. moo tax ba mu fi jógee këram ndigal looloo tax. déet ba léegi sax këram. ba léegi ba këram waaw. barki sëñ Tuubaa waaw. waaye yaa ngi ci béykat bu nu wootee de. waaw bu nu wootee andi lii lépp di. moom la ñuy firi di. waaw rek. xam nga loolu biitu woon loolu biitu bu nu wootee bi iraada la. sëñ Tuubaa mag sëñ Mourou Moussa ak taalibeem la jaay rek. waaw ngir sëñ Tuubaa. barki Xaadim loolu dong la di. waaye ñii baax. ñoo baax. ñooñu rek a baax barki sëñ Tuubaa. barki Serigne Bamba ñooñu rek a baax xoolal ni nu bëggantee ñoom. waaw surtout loolu. gis nga kër gii nga xam ne moo nekk kër sëñ Abdou Khadir. waaw. ak kër gi nga xam ne moom la sëñ sa Abdoulaye def daari Kamil. waaw. kenn doomi sëñ Tuubaa yi ñoo ko moomoon kenn ku ne da nga naan sama borom rek barab boobu de bu ma ko amoon nangam laa ci def non Saliou jël ko ba defuma ko dara noonu lañ koy joxee ñoom. sëñ sooy boobu moo mën kër sëñ Abdou Khadir géej wala xaw am na ko. sëñ sooy moo woon kër fii Daara Kamil ji. waaw bu ko démb rek lañ koy waxtaane fii maag sëñ Laat. wuy ma waaw. sëñ Moussa Bassirou. kër sëñ Bassirou gi mooy fii kër sëñ. kër mag moom la. waaye démb dañu cee wax lu yéeme. waaw. ndax ndeke bi ko sëñ Abdou Laat soxlaa. waaw sëñ Moussa Bassirou dafa dem dajale ay rakkam. waaw bu wér. ni leen kër gi léegi nañ ko miiraas maa koy jënd. waaw. ñu waxtaan ba déggoo ci nangam lañ koy wàcc ko. waaw. sëñ Moussa Bassirou jox leen kenn ku ne la nga ca moom. waaw. ba kër gi lew ko. waaw mu dem sëñ Abdou Laat jox ko addiya. waaw yamu ca de. xam na dañ koy codé. ay ca kon. waaw kon nag dañ ko codé nañ bàyyi noonu. waaye sëñ bi waaye lii ma xoola xam nga yoonu murid dañuy def loo xam ne sëñ Maxtaar. waaw ci yoon wi rek nga koy gis. gis nga sëñ Moustapha Bassirou ak rakkam yii. waaw. yoonu murid buñ ci ëpp doole dina ma jaaxal. barke Xaadim Rasuul seen jëf rëy na lool. barke Serigne Bamba Mbacké murid saadix lan. xoola sëñ Muntaxa mi rek moom sëñ Abdou Hakim am na seen i vidéo yoo xam ne man dama koy xool di yéem. dama lay wax tuuti rek. waaw. nga sëñ Moustapha Bassirou li mu leen wax sax mooy. ginnaaw nangu ngeen ma jënd ko ca nangam kenn ku ne xanaa li nga am nangam la toll. waaw. mu ne da ngay xool foo bëgg kër yow. fu mu mën a doon ginnaaw kër gi. waaw. ma jëndal la fa kër tabaxal la ko ba mu àgg muy sag pay nga xam ne dina ëpp li ma la jëgee yoo jox yow. allahu akbar. waaw nu ne ko waaw lii li ko waral mu ne dama ko bëgg dañ koy Cheikh Abdou Lahat ko soxla kër sëñ Touba. waaw. nga xam ne ñoom ñëpp loo ëbbati ku ne ko joxaat nañ la ko addiya. loolu nit ñi duñ ci àgg. sëñ Maxtaar yow kon lii yéeme na de. ñun yoonu murit danoo war a roy suñuy sëriñ tey xoole. borom Touba Mbacké. bul dem ba affaire bi neex soo andee ñun la kaay añ raxasoog ñoom. waaw nga lekkanoog ñoom. defe nag ñoom furu bi mun la maa ngi dallu nga defe ni yéen a yem. yemu leen barki sëñ Tuubaa yemunu de. bu ci nit gis sa taalibe ba xam ne ak taalibe seen alal muy ñëw ci yow du dugganteeg sa njaboot mën naa àgg sax ba jël sa doom mbaa sa jarbaat baa mu jox la dara ci moom ba nga defe ni yéen a yem. yemunu de. barki Xaadimu Rasuul yemunu de. yemunu gi mooy bis boo góorgóorloo ba jël jarbaatub sëñ bi baa doomam. waaw doom jum ci jur nga raamal ko yow mi ko jur. loolu yàlla dogal moo tax nga xam ne yow leen.
loolu nag sëñ Matar non yem naa yem foofu rek yemunu de yemunu mos parce que sëñ Bamba yemunu am sa doom ba noppi raamal ko waaw dafa am loo xam ne nag daa xew léegi mooy lul ndax bu njëkk mag ñi kan daa jël raxe ko dara ci sëñ Touba ji waaw dañ koy xool ba mu set wicc léppam di sëñ Touba barke borom Touba Mbàkke billaahi nu xool ko ak gëmam sëñ Touba mate ko mu liggéeyal sëñ Touba lu ñuy toll nu ba koo fayee jëmi sëñ Touba tax ñu jël ci moom baa ñu jox ko léegi nag alal lañ koy jëndal nu baal ma loolu du ma ci sori ndax ab sëriñ di su ko kuris taman dongo la lii nga wax nii waaw dama la koy seereel ci lu wér waaw te rajo laay waxee waaw taalibe sëñ Abdou Karim laa waaw yàgg ak sëriñ bi waaye sëriñ Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy wajuru soxna maa ami mi waaw nga xam ni moo jur ñoom soxna may ñii waaw yàlla na yàlla yokk leeram amiin Mbàkke la sant waaye moom moo wax ci làmmiñam ni sëñ Fallu moo ko fee ñu ñëw ci lalam toog ni ko li nga ma liggéeyal lenn dong laa la ko mën a fayee mooy sa doom jii di Aminta la Joor nga jox ko Abdou Karim ma fay la ci nga xam loolu la wax Baye Cheikh Thioro waaw ko bar waaw xoolal loolu mu yéen ah mooy li nga wax man daal li ma xam maanaam mooy pour war la ni la kon ndeke boo liggéeyee sëñ Tuubaa liggéey bu rafet ba sëriñ bi gërëm la waaw mën nañ laa jox seen lii déglul ma wax la ñi ma xam ci sëñ Tuubaa mas leen a jox soxna bismillah ca santu nu Mbàkke ay ca jox na ko sax ay ñeeño jox na doom sëñ Mahmoud Mbegere moom daawul xool ay giir ak yooyu waaw moom sa pas-pas lay xool ak jox na doom sëñ Daaru Asan Njaay maa la ko wax sëñ Masamba Jóob Saam Cheikh Ibra Fall bi mu ko joxee doomam dañ loolu taxu ko fay jóg moom waaw moom daa bokkul ak nit ñi doxin waaw tolluwaayam day sëñ Cheikh Sarr no sëñ Ibrahima Sarr jasaaka noonu ndeysaan ñii ma lay limal kenn ku ci ne bu sëñ Tuubaa joxul doomam jël na sa doom maa la ko wax baa mu jël sa doom jox doomam noonu la demee waaw noonu la demee de baa mu jël doomi doomam jox sa doom mu noonu la sëñ Tuubaa di fayee barke sëñ Tuubaa ndax bi nga ko royee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti saabam yooyu du xulafaa ul arbaa waaw dafa jëlanteeg ñoom waaw daa jël ñaari doomi kii jël ñaari doomam jox gi jox ñaar ñi ci des maa la ko wax noonu la def di maa la ko wax daa jël doomi Abu Bakrin Saddiq muy sunu yaay Aïsa radiyallahu anha waaw waaw ak doomi Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu muy Afsatu waaw mu yor leen su ummul mu'minin waaw waaw radiyallahu anha daal di jël ñaari doomam waaw jox Seydina Ousmane ndax da koo jox kenn mu far mu joxaat ko keneen maa la ko wax jox Fatimatul Batul Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ñaar ñi daa jël seeni doom ñaar ñii mu jox leen doomam waaye da ngay xool ñooña sëñ Maxtaar waaw pas-pas ba ñu àndee woon ak moom waaw parce que dañoo xool nu jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam fab seen lépp jëppal rasulillah bàyyi seen lépp te Seydina Ousmane li mu amoon ci alal ak Seydina Omar dafa jéggi woon doyo Omar ba tey nee nañ gis nañ ko ci gént mu terex laay mel ni ku jóge ci wan ak sangu ba noppi ñu ne ko loolu mu ne man kat damaa bëgg a dugg àjjana waaye boobu ba tey damay misar sama aras dugg guma àjjana ndax alal ju bari te Ousmane mënoon na koo jënd ci alal laa ilaha Abdourahman ibn Awfin gis nañ ko mu terex laayu lëkkaayu di dem àjjana di raam di yuutu àjjana ñu ne ko loolu mu ne alal ju bari ji moo ma téye moo tax sama dugg àjjana yeex waaye maa ngi àjjana la jëm waa kon suñ borom alal yi moom fu ñu alal da nga koy contrôler de sëñ Maxtaar yaa ngi wàcc ci benn ndax daa gaaw lool ci dugal nit àjjana waaye daa gaaw lool ci yóbbu la ci safaan ba moom noonu ñaar yooyu la moom alal daa gaaw day tardeel nit aw xelam ma ne ko te day tardeel nit dama lay wax tuuti nag alal aw xelam waaw matul xelu ndaw lan lay wax mu diggante alal ak àjjana matul xelu ndaw waaye digganteem ak safara matul xelu ndaw nga ni daa ma ima sacré waa kafara rek la demee dafa gaaw moo tax di ci jëf lu baax am solo de moo tax waaye nu ko aay ba waxati waaye suur jàng naa ko léegi ci suba rek bi ngay waqaf sa tuliyat ayatum zaadatum imaanu wa ala junubi wa ala waaw mars dana ñëw moo tax gis nga sëñ Maxtaar waaw dañ ne bu la yàlla dénkee alal ju ëpp li nga soxla dalaa dénk ay wërsëgu jàmbur waaw Seydina Allahu karamallahu wajhahu daa waxoon ni booba mooy amirul muminin booba mooy doon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ni alali jàmbur yi moo leen gënal seen alal bismillah toog ba ci yàgg mu de la ko waxaat bu fekkee ne alali jàmbur moo leen gënal seen alal kon bismillah wax ko ñetti yoon waa ñu ne ko waaw yaa abal Useynu wal Hasan
yaa amirul mu'minin mu naa mu ne ko nit alali jàmbur nu mu koy gënale alalam nag tamit nag. wax dëgg yàlla. mu ne waaw kay déglu leen kon. ma ngoog kon. mu naa mu ne alal ji ngeen di jël. di ko denc. waaw. nee mu jëm ëllëg mu naa mu ne moomu leen ko. alali jàmbur la. alali jàmbur la. nga dëgg de. alal ji nekk ci banque bu boot bu dee ko moom. jàmbur. ka mu bàyyi. maa la ko wax mooy jàmbur rek. ñu ne ko kon ban lam alal la moom mu ne maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. xayrun wa ahsanu ajra. loolu nga moom li nga jiital ci yàlla rek nga moom. maa la ko wax li nga joxe te yàlla borom Tuubaa mu baax mu tedd mi tey terle nee na. nee na. alal gent bay njariñ. gent ba mooy lan. mooy fu bu lu fekk jugut fa mu ne amul njariñ la wax. gent ba. ah gent bay njariñ. di wax ma nga foofu. ko ka xam xaalis. ndeysaan dégg naa am beneen xisaa ngi nii day bind ba ci yàgg ngelaw li jaar ci porox ndoll bi. waaw. daal di upp li muy bind mu naaw. mu defar kon mu defaat noonu mu ne Birahim. Mbakke. maam Thierno daw ëpp fukk bunt bi mu ne ko bismillah mu ñëw mu ne ko sakkal ma bunt boobu ngelaw liy jaar ndax muy ëpp sama kayit yi. maam Thierno geesu ci néeg bi gisul lu mu ko sakkee. waaw. mu bëgg génn mu ne ko Birahim foo jëm mu ne ko damay wut lu ma ko sakkee mu ne ko sa ako boobu lu ci nekk mu ne ko xaalis mu ne ko mënul lu dul fakk bunt fatt ko ci. laa ilaaha illallaah. waaw. mënul lu dul fatt bunt rek la man de mu naa mu ne ko fatt ko ci. fatt ko ci. aw jàngi na ngoog. jàng la ngoog. laay xaalis mënul lu fatt bunt. barke borom Touba. la ko waxoon. sëñ Touba lu ne jàngal nañu ko. benn waaye nee na ko jëkk ak gisee mu bari loolu xaalis. bu ko tegg ci sëñ bi rek sëñ bi wax ma saak moom jàmmante ak moom ba daal di gees ko ku mu fi fekkoon. boo ko gisee ne ko bisimilah mën nga ko jëfandikoo. bisimilah tàllal sa loxo daal koy ñaan kooku ñoo ko dem kooku dem ci sëñ bi ni ko ma sëñ bi mënoon nga koo xool de mën ko fa sa yara nu ko wax ay alxuraan mënu fa sa yara la ba déedéet du boobu la ko tontu loolu sara yoo amala ko waxu ko lool. waaye daal boo ko tekkee mooy yàllaa taxoon ngeen di ko fi. dana ko yàlla gis na ko la ko wax. waaw yàlla mi taxoon ngeen di ko fi gis na ko. inna laa yaraa. aay boobu lan la. cey xam nga sëñ Maxtaar gis nga nit ñi. yàlla gis na ko la ko wax. waaw mu ne waaw mu ne ko kon jeex na. waaw moo taxoon ngeen di ko fi di. léegi kon te sax moom dimbali na kooka. waaw ndax xam nga lu tax kooka fi ne ba mu ko indee lu mënoon a xew alal ji pour faj aajo la rek. waaye loolu bokkul ak alal ji nga ko ne mu ne nan ko gasoo te bu kenn jëfandikoo. loolu moom suñu. yëfa ngoo ko at de. loolu kay jaaxal na ma. loolu moo la taxal ne xam sëñ Cheikh. Mbakke. aw uti ñun ñëpp ñu ngi na ngay wut. waaw. waaye war na noo xool li ñuy wut. Mbakke sëñ Tuba Mbakke. bu fekkee ni gëm na ni yàlla denu atte ëllëg. waaw kenn ku ne booy wut war ngaa seet ni ngay wutee. seet ci yàlla bala ca nga. bàyyi xel boo amee fañ koy def. surtout loolu. gis nga sëñ Tuba nee na ci Fatul Manaan ba muy jàngale sëriñ Daam Abdourahman Lo Ndaam. radiyallahu taala anhu maa da ko ni woon. sëñ Daam mu naa mu ni ko. na ngeen fexe di sàkk lu lew. sàkk lu lew walaay ndeysaan. am na bàkkaar yoo xam ne ci sàkk lu lem dong lay wadde day wadde. dara mënu koo fa effacer lu sàkk lu lew. la ilaha illallah. am na tuyaaba joo xam ni daj na penk saw kenn mënu koo amee ci jéego bi ngay jéego dem di sàkku ci lu lew ci loolu nga koy amee. daan ko Abdourahman mu naa mu ne ko na ngeen moytu it di lekk lu lewul. lu ngeen lekk nay lew. daa di ko de daam Abdourahman mu naa mu ne ko jaamu yàlla tax moo tax yàlla wàccu nu fi. wàcce nu fi bàyyi nu fi. sëñ Saliou da ko daa wax. waaw moo ko wax. mu ne ko nit ki ngir mu sawar ci jaamu yàlla faaw mu lekk lu lew. nee na nit bu lekkul lu lew. day tayyal ci jaamu yàlla. cër yaay tayyal. ndax dee na suuxu nit ki. waaw yàpp yaramam. waaw su fekkee lu lewul moo ko da moo ko dundal ba mu dund. ne day tayyal ci jaamu yàlla du ko man waaye bu góorgóorloo ba mu lew. waaw ne day sawar ci jaamu yàlla. isa xalatil hidayatu qalban nashitat lil ibadatil aada. laa ilaaha illallaah. te leer gu mën a sàpp te tabbi ci xol. duy xol bi ba xalam di jàkkaarloog boromam. kër yëpp mu téléphoné leen nu sawar ci jaamu yàlla. waaw loolu ci sàkk lu lew la ko nit mën a amee. waaye nu ma amee baax na waaye dóor ko rek ñu jàll garaaw lii sa waaye lii mu rëcc. loolu la gars yi wax. moo fi bari de. moo fi bari de. wala garaaw du ko xam. waaw. waaye yàlla day xam. waaw ne mu yàlla mu jëf réew ma yafa. billaahi. waaw sama aaya ji alam bi anna Allaaha yaraa la ko xoon.
waaw waaw xamal ni yàlla moom gis na gis na ko xool ndeysaan waaw te kii man la de sàkku lu leew mooy tax saw yaram nay ñu defee ni da ngaa leer bari xaalis man nga bañ a yoroon dara ci foo jàkkalu ñu nu la jaawale ñu dugg ci climatiseur yi ba leer waaw fekk lu lew rek ngay sakku ah sàkku la waaw te yàlla leer dëgg bala ko ab jullit a def xolam day féex duy leer du amee benn stress ci àdduna bu dee amee stress digganteem ak boromam la ndax day seet nu muy def ba jekku jaamu yàlla di seet nu muy def ba mucc ci mooy yàlla loolu koy conditionné loolu mooy tax bu taxawee ñëpp di ko sopp di ko bëgg ci du xam lu mu doon kii de dafa ni doyalul ci bixtu bu nu wati daa mel ni nag xas dëgg jotu la àgg agul xas dëgg sëñ Matar àggale ko ñëw bi ligne bi neex na de c'est dama lay nam barke Sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa sax ma dama lay nam yow maa lay raw fuuf de maanaam da ngaa saf xorom yoo xam ne xam naa auditeurs yi bu leen gën a saf xorom amul gars yi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg barki sëñ Tuubaa bilaay yan nañu yàlla fayal auditeurs yi waaye amin kenn du ñoom dañuy wetti li xam nga kii wax kii déglooy bokkam li ma wax soxna nee na soxna nee na sànq rek waaw ma ne ko yéen ñun dañ leen di béggee ndax li waral loolu waaw yéenay suñuy kilifa ndax ñun yéen lañ fi nekkal bilaay seen mbégte dong la ñuy sàkku bilaay ndax kii wax nag ki koy déglu nag sëñ bi mooy bokkam waaw mooy bokkam te dëgg-dëgg te ñoo ñuy déglu nag auditeurs yi ñoo ñuy déglu te nag li tax ñu war na tey lu di wax lu ñu xam tamit ñu raw fuuf ba mën noo jàngal noonu déglu barki sëñ Tuubaa loolu ñu raw fuuf ba mën noo jàngal noonu déglu waaye xam nga daa am lu dal murit sëñ ma waaw fi ne murit lu mu doon xaafis ak alim waaw moom boo nee sëñ bi rek boo nee sëñ bi fàtte na boppam jërëjëf moom laa doon bëgg ñëw fi ne nii waaw dañuy jàng ba ne ar waaye boo xasee tudd sëñ Tuubaa moom waaw xol bi day sedd ba waaw loolu settantal la ngay wax waaw loolu nag fi ne seex waaw li muy neex mat naa tey dëgg la de loolu wërta tax ku nay wax waaw loolu lii nga wax dëgg la wërta tax nuy wax loo xam bokkul ak li sëñ Tuubaa di wax wallaahi wërta tax du wax loo xam ne ni ku ko dégg doo ko jariñoo wax nga dëgg de waaw ndax tey fi ne ku ne xam ne sëñ Tuubaa ay jagleem moom rek koom ma ne su ko wax laa de ndax yàllaa ko def waxtaan ni daga aaraabul déedéet yow tam waaye léeg-léeg nit ki di déglu da nga koy dimbali waaw di ko jox lu mu àttan ngir bu man di dox ba muy àgg ci li muy àttan waaw ak yenn saa tam ci di ko duggal comme li nga dugg léegi ci alal waaw dina dimbali ñu bare moo alal moom dafa doy waar ci ñu xool niñ koy sàkkoo ak buñ ko sàkkoo ba noppi luñ ci war a jëfandikoo moo ne seex dootu bu nawatee firi naa ko waaw waaye dama ko tënk dama laa wax ni la waaw ñetti bay di ci tegu waaw dama ko wax ci ñaari baat dama ne la bi mu ko nee waaw sama jureel gi nga ma jur yow waaw moom la ne moo ma tax di wax waaw da ngaa doonoon saa mbaay waaw ma bëggoon nga jaay ma ko dootuma doon sa doom man laa ilaaha illallaah sëñ Fallu waaw sëñ bi ni ko loo koy jaay mu ne ko loo man naa ko ci nangul rek nag waaw mu ne ko kon nangu naa mën naa ci nanga mu ne ko kon min ba'di ma astarituhu minni daytukum lakum bi xayri man comme d'accord nga yow mu ne ko njëg gi moom loo fay nangu naa man na dañ rek waaw na dañ rek mu dañ ba pare mu ne ko lii nag maa ko moom lew na ma kon juróotoo ma yow de mu ne ko léegi maa ko jébbaloo man maa ngi Ibra Fall yëpp moo tax sëñ Murtala Fallu waaw yàlla na yàlla guddal fa moom day wax naan ñun doomi njëbbal leen sëñ jox mi loolu lay wax nee na fi ne nun yéen nu jàppee sëñ bi ay ñun sëñ Fallu génn nañu ci xaadu sëriñ ay xaadu saa bu noo xam waxuma ko doomi njëbbal leen waaw day wax di nun daal xam nga nun dañoo dugal ci taalibe bokkatuñu ci sëriñ si maa la ko wax parce que sëñ Tuubaa ñoom dañoo déggu taalibe loolaa taxoon mun a ak taalibe bàyyi Cheikh Rafal laa ciy roy ndax mooy aboori jàll ci képp koy dox jëm ci borom Tuubaa dëgg faaw nga nangu loolu waaye sëñ Fallu muñ suuf laa ci def wujj suuf loolu la wax sëñ Fallu loolu nag garaaw na sëñ Maxtaar léegi nag ni ko nag man damaa bëggoon nga dimbali ma rek nangu ko waaye fa tax ba lu waxaa waaye nangu nu ko nangul nag yaa ma laa sol couramment yow mi nga xam ne yaay wéeru waayu gaa yu baax yi wax na ko dëgg nag yaay wéeru waayu gaa yu ñàkk baax pexe ci yow la jëm si waaye sama pexe moom mooy nangu rek man loolu laa bëgg waaye waaye dimbali ma nangu am na woyu sëñ Mbay Jaxate xaw ma sëñ Musaa Ka ko wax waaw ni sëriñ si yéen a ngi nii waaw teege na ñëw def ni ma def waaw jëbal ko sëriñ waaye sëñ bi loolu ni may def sëñ bi lay ba pare wax li muy def mu ne bu ngeen ko jébbalee seeni tum waaw day guddalu fan di xaw ma lan waaw fay sëñ Mbay Jaxate dama di déglu non sëñ Tuubaa bokk ci suñu waxtaan bàyyi ma biliñ bi rek sëñ Fallu ndeysaan gi nga Xaadim Jaañ bi muy ngénte Xaadim Jaañ joxam ba ko waaw bu baax a baax moom la ànd ak yéen ak ñoom Pape Mbaye saa bu ma jógee sama kër sëriñam la këram laay ñëw waaw ñett yi moo ko xewal Touba ma wax la ko nag mooy waa Touba gi dégg rajo laay wax ay ca bismillah
waxuma amut waaye ci moom laa ko jëkk a tëgg bët. après ca déwén sama gis mu doo ko am. wala ca déwén see jéeg gi. mooy yan. daaj ab dibiteri ci sa buntu kër. ci màggal. waaw. dugal gétt. waaw. wuti feeskat ak ñuy lewetal ni leen. waaw. fees leen mu rangale ku ñëw na commande nga lakkal ko mu lekk ba suur dem comme ni dibiteri jaayee moom laa ko jëkk a gis ci këram. moo ko jàngal waa Touba. neel waaw. daal di jël. waaw yii di jaay ndekki café Nescafé meew ak yooyu. waaye si Xaadim Jaañ mi. barke Serigne Bamba Mbacke ne da ngeen aw xar aw ñaari ay xabon. waaw. wala ay wuudalee. waaw. def cuisser ay chanceuse. waaw ak foie ba. waaw. ñu fanaane koo defee fu bu set ba bët set. waaw. mu rangale ko ak tablette nen yi. waaw. daal di koy tegal. comme may ga rek. waaw may ga bi ni ko léegi lu waay commande defaral ko ndekki. te du fay. Iberne ji laa la wax Sëñ Xaadim Jaañ mi. ren. waaw. daaw mun andi fast food. ñuy lakk mburu. waay. sax bu ñu xëyee kenn ko ne da ngay commande mburu nga bëgg. waaw maanaam dem ca may ga ba wala kii nga bëgg. wala nangam 300 wala nangam. mu ut ko xam ne caay ni la tudd moom ma xaw ma wuturam ba tey. caay ni. waaw da ko wutal am mbaar moo xam décoré ko da wutal ko ay karaaf jox ko ataaya suukar naana sauce. waaw ak affaire citron. waaw ni ko léegi ataaya ji moom ku bëgg a naan na nga koo naan ngal at premier deuxième doole ngay commande di naan ba ngoon. mu doog a wàcc ku ñëw mu xel la kaas nga def mu doog day wàcc bu sën këree day wàcc. waaw. bas mi yor café gi doog a tàmbali café Touba mu jëm ngoon. waaye Sëñ Xaadim Jaañ mi. ren océan. waaw la indi océan mooy suñu studio bi ba agsi foofu. waaw. la jël mboolem lu nekk ci océan yi. waaw mu chargé ko ci ba mu fees. mooy lii ne ci géej. déedéet océan yi marché supermarché yi. océan. océan laay wax maanaam océan bi. waaw océan géej gi kat damaa jum de sama océan jéem a sànni océan laay wax. waaw damaa sonn ci Xaadim Jaañ waay. makala Xaadim Jaañ dafa fotte. waaye Sëñ Xaadim Jaañ mi. musuma gis koo xam ne màggal Tuubaa rek nee na ma man màggal Tuubaa ci laay xamee dox na am doxuma. ci laay xamee yokku naa wala yokku ma. xoolal baas yi xel comme baas yi la jënde Chine 10 millions. waaw. baas ko pour ñetti fan yi dina ko ba ma fay jógee. ni ma am déwénati. ma baasaat ma bak Sëñ Tuubaa Mbakke. waaye Sëñ Xaadim yàlla na ko yàlla. jënd sonorisation bu bees tàq teg. jënd kër ga mu jàkkaarloo def ko waañ. waaw Sëñ Xaadim directeur bi fii lay gore. waaw kii defar forage fii la defee mu dee jigéen yi togg fii la ñuy defee kii lekk dibi ji fii la ñuy defee. may nga ba fee jànkat yi toog nii. waaw ñu taabale ñiy lekk dressé ñiy naan moom daal xam naa ne àjjana la indi këram moom. bu dee ba nga dégg dëgg rek. yàlla na sax bari nañu ko roy de. waaye barke Serigne Bamba Mbacke ba bi nu delsee ci ñaanuk Serigne sa doomi Serigne Saliou ju baax ji rahmatullahi alayhi asona astawaalo Mbacke rahmatullahi alayhi maa ngi ñaan kenn ku ne fa nga nekk jàngal Faatiha ñetti lixlaanu defal la ko addee doole at ko. waaw yàlla na ko yàlla dox jotul min barke Serigne Saliou Mbacke yàlla na ko yàlla jot ci yoon yàlla barke Serigne Touba Mbacke. bis boobu bi ñu ci delsee. waaw du ma tudd ki ma ko jox. waaw waaye ba bi ñu koy tàggu nee na comme mun leen a xaar reer ne te xet fukki junni. waaw ñu ko def yokkal ak sa base gaas wal dem te kooko ñàkk ko nag. ma ne ko kon Xaadim màggal gi mu ne ma xool duggal ci biir xool gàtt yi jeexagul nag yi jeexagul man damay xewlu di ko ma nga Tuubaa ba tey. maa la ko wax kooku de xam nga ni murid la. waaw dama jël exemple ci moom. sëñ Fallu Mbakke moom sëñ Dan Marema Dam transfert. sa sëriñ suñu moom soxna Daba Mbakkeem sëñ Samdu la. waaw. di sama doomi sëriñ di sama sëriñ man. waaw. barke sëñ Bamba def na ci màggal gi loo xam ne dañuy lekk ba fa. ma la ko wax. moom bi ne suba la màggal lay màggal. waaye mbaa xam nga ni sëñ Mbàkke yu fay mii. kenn demul mu des di. ah Mbàkke moom mu doonee murit daa yàgg. baax na. mu doonee murit daa yàgg de. këram di. bàyyi mu di tàggu ni ma faa ji ma ne ko tey ngay dee. dafa réew ma dee. ma ne ko kër Mbàkke nga ma ne ko tey ngay dee. barke sëñ Tuubaa Mbàkke. bëggoon naa fa ñëw waaye man ko sama sëriñ dama loxo lay ne. man mii daw ma fa de waaye. waaw déet ma ne su la dem. vidéo yi laa seetaan. baat bi ma la bëgg a wax laa bëgg nga xaañ ko Touba Mbàkke moom léegi. xam nga nu muy fu muy mujjee ji. waaw foo ni cëpp màggal fa dootu mën a génn ba mu jeex. ndax lépp la fay fekk. ma la ko wax. loolu moom bu yeboo nit ñi xam ne mboolu jot na ci màggal léegi. sëñ Tuubaa Mbàkke. waaw jubaa ji rek di nga dugg Touba ba génn doo ko mën a siyaare ji. parce que berndel la. du bisu sant yàlla la de ci bernde rendi ak bernde togg lekk dënnale. ma la ko wax. fii Xaadim Jaañ daloon ak Touba. bi mu fi jëkkee dal jëkk fa màggale nun ñëpp a mer ne Xaadim ca àll bala màggale moom xaalisam bi lu mu koy jëriñ daa waroon a ñëw ci nit ñi nekk foofu déwén moom mooy doon màggal bi ñun ñëpp a mer mais léegi ba ngay tàmbali gis nga da ngay tàmbali kër si Xaadim Jaañ waaw ba ma ngay àgg hôpital Njaay nga xam ne ji nga goowu yow jàndatu waaw lépp di këyit doo xam foo nekk am na at moo xam ne nii ñetti at xam ci ginnaaw ñeenti at ab booba waree xew wari leen di ci kër gi ni ku bëgg a wari doo génn dem
fay si Xaadim Jaañ mi bëgg naa ko. léegi nag wareem poosam la ko def boo ko ne damaa bëggoon a wéef dara mun la ñaata la nga nang mu wéefal la ko ñi ci ëpp boo bëggee fay mun la def naa ko addi Sëñ Tuubaa man damaa defe ni Sëñ Tuubaa daal xam naa ni déet muridee totloo foofu am na lu mu def Xaadim Jaañ ñu nit ñi xamul de ndax leen li tamit du Xaadim rek de soxna Momi Kébé. waaw kooku moom def la moom kooku moom yégg naa jaloor rek moom nee na du moom ay ngénteeg ci non kooku dégg naa jaloor rek moom ok moom du ci def dara moom nee na bisu màggal la am. wax na dëgg xoola day rey lu ma téeméeri nag déglul baax li ma lay wax. waaw buñ nee ginnaaw suba la màggal. waaw paanu ndawal bu ne mu teg ci saaku ceeb diwlin ak suukar rek la koy togg mboolem li téeméeri kër yi wër këram yëpp bu ci ne mu dugal fa. waaw loolu borom tool noonu lay def barke sëñ bi borom Touba te loolu du bokk ak la muy màggale moom. sëñ Fallou transfert mi may wax waaw noonu lay def kër yi ko wël jeex na foofu nag la murid di toll. mooy bii nga wax ni moom la soxna si Kébé wax soxna moom yi. soxna moomi Kébé wax moom daf ni Maxtaar mu naa mu ni ma bés bi ren amul sax njàng lu ma bari wala ko ndax daa dem bu 3 heures du matin ren mu ne ma damay organiser bés bi dama bëgg mu gàtt ndax bisub Sëñ Tuubaa bi suba la ci sama bis bii man waaw ñi ma amante ak ñoom Dakar ñu séqante ñu jàppe ma ngir Sëñ Tuubaa waaw ak ñi Sëñ Tuubaa doxale sama diggante ak ñoom waaw ñoom laay war a waxtaanal li ma séq ak ñoom moo tax may def bis bii ndeysaan. man awma bis woote wu ma benn bis la ma wax wala ko wax. ni ma ren nag mu naa mu ne ma ne conférencier bi c'est Alaaji Njaay Cheikh ni dee koy conférence am doomi bàjj na ma ku baax waaw waaw. bu noppee nga jox ma sant mbooloo wax leen li ma leen doon soññee ñu dëkk berne yi waaye berne dañuy lekk ba 2 heures jeexul ñëpp ñibbi bokk fa mu fanaan fa 33 864 77 02 bàyyi ma far ubbi ligne bi rek. bi ko rek lii man xamatuma ci dara man daal màggalu ren gii moom xam naa ni murid yi sant nañ ci baax jëlal kii. bismillah sëñ Maxtaar. Mbakke waaw Baara Fall lañ koy wax. oh sëñ Mouhamadou Lamine Bara Fall naam Fall da ngeen def. sant rek xanaa di la ziyaare ci màggal gi xam naa ni seen waa ji sant Diagne de moom. man de yow moom net li nga képp ci laa daanoo yàlla xam na ko gënam ci. mooy déet way waaw moom yow waruloo ci Touba Mbacké gii. baax na man de waaru naa ci man kay waaru naa ci moom sëñ Fallou transitaire moom day TFM moo dem ba këram. barke sëñ Bamba Mbakke la mu doon def lépp génne na ko ak soxna moom i Kébé moom yi. waaw 2STV la ak kii ak TFM. TFM Yili Ñang moo ko doon lijjanti ak gaa yi yëpp kay. man li ma la bëgg a xamal daal ñoo mën a màggal boobu Pape An sax ci la bokk. man kay dama laa wax ni la moom man ci tubaab bi wax dëgg yàlla moom fi mu ne waaw fu mu jëm nga yaakaar. man de xaw fu mu jëm waaye dina mujj jéggi ndax dayoo moom lu ñëw fem bu ñëw bu lu mu yéeme boo lëgee bu ko gën a yéeme foofu ñëw. waaw moom sëñ bi noonu la ko yàlla fay yàlla ko wax de voilà ko fay de mënul dara yaa mënul de waaye gars yi man bari nañ ci ngi def man nan de maa la ko wax de. xam naa ne daal len yàlla fay ñëpp. amin waay bi jaay rasulillah. amin Fall jërëjëf sëñ Baara jërëjëf ndeysaan. xam naa ne daal sëñ Baara waaw daa mel ni kii na. waaw xam naa ne daal len laa xam moom ci murit yi képp ku ci yéex si bisub sëñ Tuubaa bi dina la ci raw dootoo ci dabee barke Sëñ Tuubaa Mbakke. billaahi ku ci yor sa alal yàlla may la dara loo ci mën a def da ngaf-ngafi wala nga jàpp ni lii waroo ko def ci téere nit ñi dal raw ëllëg sëñ Tuubaa waaye nag Maxtaar lii waxi Sëñ Tuubaa la di. waaw sëñ Tuubaa la kay moom moo ni woon ko am ñaari xar sax. dafa ni waaw. bismillah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Maxtaar. Mbakke maa ngi lay ziyaare de. na ko yàlla nangu ko baax kooku di Amadou Gueye la taximaan. sëñ Amadou Gueye taximaan dëgg la taxi sëñ Tuubaa sama waa ji nag xam naa ne li ngay waxtaane mu ngi ciy noof sim ne nii. ab géyeen la di. kooku nga dendee. xol bee sedd di. wuy ma xol bee sedd di fi ne yi nga yor. borom Tuubaa fi ne mu ngi noof ci li nga koy nett li ngay nett rek mu ngi ciy noof. xaaral ba sëñ Mor Seck dugg di nga xam ba xam. kaay nag gis nga sëñ Modou waaw sëñ Modou Touba ma def na ci jàppati ko te moo tax bu ne ma baalante rek ñoo ci yem de màggal kay nag moom amul futti kenn lu waay mën na dem. waaw bis bee toll noonu bis boobu moom mën nañ koo jégal ku ne. barke borom Touba bi lay dëgg la barke borom Touba ndax borom bis bi dani sama tey jële day gàccaal sama démb. waaw loolu la wax de barke borom Touba wallaahi moo tax lu jamono di gën a dem xéewal yi di gën a yokk di gën a saawam di gën a baawam. barke borom Touba yàlla ko fay barke borom Touba sëñ Saliou ne woon na fii ak demunu ba koy ngar ndawal gi nee na màggalagul ngar fan dem de ngar mooy lan. ngar kay Cheikh Béthio def na ko fi alam fi jóge wax nga dëgg rek.
xam nga ngar. maa ngi koy bëgg a xam. ngar mooy gerte gi. waaw mooy naa fi gerte yu mu dajale. def na ko c'est que Cheikh Béthio def na ko ba tey. jal bu mag boobu mooy ngar. nee na fii ak demuñu ba ndawal gi mel noonu rek nee na màggalaguñu de. wax na dëgg de wax na dëgg lool. boo demee sama kër Serigne sëñ Cheikh Saliou fi ne moom mu ngi màggale biir kër Serigne Saliou. waaw maa la ko wax de kooku day kenn du moom. maanaam dañuy dem ba màggal gi jeex boo ñëwee di nga wàññi lu mat ñeent fukki nag yoo xam ne day des ak gëléem yi xar yi. barki Sëñ Tuubaa ginaar yi moom am néeg la am boo xam ne moom ginaar yi dàq jàpp yi la fay dugal. moom xam nga kooku. ba pare boo fa ñëwee maanaam màggal ba noppi da nga daan ñuy reyagunu dara barki borom. am na lu ma la bëgg a xamal si Cheikh Saliou moom am Sëñ Tuubaa am jamonoom la. barki Sëñ moom bisam bu ne màggal la boo ko miinee dëgg. maanaam moom dafa am néeg boo xam ne spécial wàllum furi man furi yi ma gis foofu sax man gisuma ko ci réew man yooyu furi yi foofu rek laa ko gis man màggal rek laa koy gis te xaw ma sax nu ñu tudd man yooyu xeetu furi ci dara xam nga ni kii wuy ma géen bi yow rek bu doon jàppaati def la waaye donc bi nga xam ne kenn du jàpp kenn rek sama bis boobu dama ni li fa waay def dagan na barke borom Tuubaa barke borom Tuubaa léegi da ba Tuubaa gi neex na nag léegi dafa laaj ay ceece na ci njaween yoo xam ne pour loolu la ndax la fa ne kenn mënu ci dara li ma la mën a waat de fa nga mën a yam rek man ne daa am daal lu ma la bëgg a wax waaw sëñ Cheikh Saliou moom bisam bu dee màggal la bu dee miin nga ko barki Sëñ Tuubaa billaahi wallaahi amul benn bis booy dem ci moom ca xéwal ko du mat fruit mat boisson ba mat lépp mat njarum soow sax da nga koy naan waaw moom lépp moom bis bu ne noonu la mel nag moom bisam bu dee màggal la moom waaw barki Sëñ Tuubaa yal na ko fi yàlla gën a bàyyi te yàggal ko fi sëñ Cheikh Saliou amiin ak a baax laa ilaaha illallaah sama waa jooju nga xam ne lu ne defal na ma ko waaw kooku kenn du moom barki borom Tuubaa Cheikh Saliou Sëñ Saliou yàlla fi yàgg tamit barki Sëñ Tuubaa maa ngi koy ziar di ziare sëñ Abo sëñ Abdul Qadim ndeysaan sëñ Xaadim seen mag jëlal kii si asalaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleyka ndongo laa ngi ziar Cheikh Makhtar yaa muridu sadiq ak makaarimal axlaa yàllaaw yaa muxallibal xuluub ñu ngi koy ziare amiin jërëjëf noonu koy delloo bu baax saane bi di ko ñaanal saane bi caam ni sëñ bi sàkko ngërëm mu makaarima mu am si la ñu ñàkk sikk waaw ndeysaan kooku saane bee ko moom ci màggal gi de Matar Mbakke boroom mbég rek di wax rek ku sa mbég di ci ñoom ñu bari na yaakaar loolu hasard la doo waaw mbég la ngi nga ñun wala bu ñuy dëj bu ñu yëkkatee bool yi ci dëj bi ñëpp añi léegi sax ñi ngi def tàkku saanu cere waaw mbég moom la sëñ bi bëgg wax mbég rek la comprendre ñi nga ijorjo ilaa xaw mi saadasana wa taksina yow ma jamit xalxan nii xoolal ba béy bi tegu ak bokkul ak lislaami xat daanaa ji la ilaha illallah loolu rek ma nga ca karam naa waaw bu yëpp karam naa mooy màggal gi sëñ bi waaw nga ma ko wax nga dëgg de karam naa mooy màggal gi teraanga jeek lekk jeek naan yëpp xar li ñuy day lan ay mala waaw joxuñu leen ko ñoomi ñu lekk néewuñu malaykaay ne lekk nit ñi ñooy lekk mala yi kon la suprématie de l'homme sur lépp loolu da ko feeñal te mooy màggal gi nag ijoru joo maa ngi dellu sama liggéey mat na waaw lu mu ni waayu mën a ñàkk firi xam ne sama liggéey mat na maa ngi dellu la firi waaw wax dëgg yàlla nag noppi naa bu ma demee doon mbégte tamit la ilaha illallah waaxu Moussa Siri bi sëñ bu wàccee murid yi mënuñu ci am mbég mu toll noonu moom loolu mënut am ci àdduna bi lay dëgg la waaw ba sëñ bu wàccee ba ana juróom ñaari at mi ni sëñ Tuubaa gi nii ñëw na loolu mbégte kenn mënu ko am ñëw na ñu nu wéyla Cheikh Anta mu jóg ëpp tëddaw léegi sëñ bi loolu kenn xamul lu mu doon kenn xamul lu mu doon loolu kenn xamul lu mu doon barki sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon kii dégg na li muy wax de kon màggal gi mbég rek la sëñ bi mënoon na choisir ñetti kaamil mënoon na choisir Nooru Daara ni mënoon na mais ganaar ba ci gërëm c'est précis que bu nu waane ba yokk mbir yi borom ni mu ko waxewul ku saa mbég di sa mbég waaw te defal ko boppam lu bare bare lu ndul jaam mooy sëñ bi lu bare moo ko defal boppam gàmm ak màggal ñun murid yi waruñu ci am débat déedéet sëñ bee ko defal boppam te fonkoon ko waaw ci bu wér nun koy defee kañ la wax ak gaa yi ko jëf gaa yi ñëw film yàlla leen yàlla may ñoom doole amiin loolu mu yëpp ko yéene gaa yooyu nga lim foofu léegi nii waaw ba ci moomi Bakke moomi daa Kebe ji waaw Kebe waaw yàlla nañ koy gën a man mooy amiin ñëpp moom sëñ Seck moom bu ko defoon def ko mu ngi waaw moom loolu mënu bu ko mën def ko dëgg la de waaw mi ngi calculé borom mang camion pomme banane boobu rek xam nga loolu dugg na ci xolam bu ko mënoon def ko barki Serigne Bamba ñun murid yi ñoo bokk lépp ñun murid côté boobu ñoo ko daje moom loolu wér na de da ngay yeewu rek sa mbokk def daa lañ ko kontaan bilaay suñu diggante ñun amul iñaan amul siis amul buuxante de amu ci de loolu waja saqi naa kër waja xulo ba wala taxaasumin wala tadaburin wala taba atana si ba ba ngay mujjee nekk atan muslimin xaashiin ñu ni ko xaashiin wala muminin muslim saalix wax ji ci saalix ji la nekk mooy rafetal gi murid yi mën a rafetal moo tax màggal gi bu ñëwee
rafetal gi day feeñ lool berne yi ngay géeb yëpp ci rafetal rek la bokk sëñ Saliou nag moom coupe du monde màggal ak gàmm moom da ko mës a jël te du ko jël toujours sëñ Saliou waaw dëgg li yow coupe du monde màggal ak gàmm jël suñ tool morom ci jàmm yi ay pëtalaw illa nga teg seet wàññi rajo bi sëñ bi waaleykum salaam wa rahmatullah suñ sopp na bi Mbakke ak suñ ñàkk sikk Mbacke waaw seen mbokk Baye Fall jongu Sikaab Mbaa wala Baye Cheikh Ndaw waaw sëñ est-ce Baye que waaw tudd nga ko baax Baye Cheikh Ndaw wallaay noo ngi leen di déggee nag bu baax alhamdulilahi rabbil alamin nu ngi la leen di bëggee de di sant ci bi ngeen jógee ci màggal gi fi ngeen dal pëtalaw koo xam ne ni màggal sama mbég sa mbéga maanaam mbégum sëñ Tuubaa mooy mbégum yàlla ala kulli alim kon képp kuy màggal na moom romb nga fi ñépp yaa ngi mbégum yaa ngi bégal suñu borom te maqaama kawe nag mi ngi weesuwul di bégal yàlla waaw loolu dara gën ko kawe loolu kay moom fa ma xam dana fi dugg kaw te yonent bi saa salaam mooy mbégum yàlla pëtalaw kon mu ngi ci biir màggal la ilaha illallah bul yéem ku def ay téeméeri nag bu ma doon yéem man damay yéem ci def ginaar ndax sëñ Tuubaa ginaar la njëkk a tudd wax nga dëgg de la ilaha illallah ginaar la njëkk a tudd nag man su ma doon yéem man ki def ginaar laa yéem ki def ay gileemi gileem la ko dalee ginaar ba gileem rek yow ba nit defee téeméeri ginaar yow fexeel ba yow tàggatal soxol ba bëccee yow maa la ko wax loolu rek moo ci am solo lu mu réy yow bégal rek yow non boo bégee rek mu daal lay dugal ci loo boobu ak tëraw léegi nga dëkk waaw ba ci moo dalaat xasaay di ci alxuraan xasidati faaxat xasaidal kira wali taquudu abadan xayra maram di ko yóbbu foofu mooy defal borom alxuraan di ko def ba mu ni ko dugal naa la fa waaw wax dëgg yàlla li ci mën a nag tamit nag dara nag dara waaye lii sëñ bi leer na ah sëñ bi géej gi boo fa demoon wut kopp ndox sotti ko fa dootoo jeexal ndox ah kay waaw sëñ bi nag yàlla moom léppam la jël booleeg yëfam mu jël ay xasidaam booleeg alxuraan noonu rek la demee man noonu laa déggee màggal wasalaatu wasalaam ala rasulillah macha allah murid yi baax waaye gis nga Cheikh Mbacké nu ma doon mën am émission boo xam ne dañuy toog rek ubbi ligne bi di déglu auditeurs yi ñuy wax kii seen waxtaan loolu ndax lii moom kii fi mu waxee kawe na de lu yéeme la li nga waxoon sànq rek ñoo ñëpp xam-xam bismillah asalaamaaleykum na defaat 33 864 77 02 bu ko defee dina mën a ànd ak ñun sëñ Maxtaar murid yi dañoo géeme man kii te daanaka xam nga lu ma neex maanaam li ñu wax ni lu ci nit def dañ la koy yéene bismillah waaleykum salaam jël ko salaam di nga ñi sant Kébé sëñ Male Kébé waaw allahu akbar soxna Muumin maa ngi koy ziar waaw koy jërëjëf moomi Kébé ñi sant Kébé lu ñu defar Bamba waaw des na nga ni ah billahi wallahi taala xam nga démb waxoon naa ne nit nga koy sant parce que defar na keneen waaw waaye bu dee yow sa bopp la nooy def kii man la de xanaa xamoon ne Serigne Touba Seydina Mohamed la doon liggéey bokkul ak Mohamed mooy arab mais Seydina Mohamed kooku la yàlla doon wax Mohamed ne Malle taalamu na xam naa loo xamul lu mu xamul nag mooy des vérités de Malle bi nga taalamu vérité la loolu la ñuy wax Muntaga te kan moo toog Touba te sëñ Muntaga mun taalamu na mooy Muntaga muy tekki vérité mais vérité kan vérité de Malle Malle na kooku Kébé lay sant Serigne Touba santul Ba Mbacké Ba la sant waaw Kébé bu muy jël nii non Mbacké Mbacké Kébé la Kébé la boo ko wëlbatee de boo wëlbatee Mbacké de Kébé la billahi wallahi taala nag ay mbind la loolu moo tax mu ne sama miracle mooy sama bind xaaral ma bind la Mbacké nga génne si Kébé moom kay doo ko génne da nga wëlbatee rek muy Kébé da ngay bind M français waaw nga def à la gauche de M nga bind B waaw après à la gauche de B bindal K E accent aigu boo ko lire de la droite comme arabe de la droite vers la gauche tu as Mbacké c'est Kébé waaw maintenant le M là waaw da nga koy jël li nga njëkk bi da nga koy incliner Kébé waaw la lay jox
ëllëg lay jox waaw wax na dëgg oo la lay jox M bi. M bi ëllëg doon boo ko tourné nii ëllëg doon. waaw léegi reconstitué boo ko liiree lu mu lay jox Québec lépp code la loolu la tubaab bi di wax ne leer de l'écriture c'est-à-dire jamono boo xam ne bind lépp ngi ci sëñ Tuubaa loolu laa la bëgg a xam. loolu la lépp nekk ci sëñ Tuubaa. sëñ Maxtaar ba ki inspiration bu doon solo la ne. sëñ Malle bi daa gën a inspiration bu xóot la. ñemee ma ko wax parce que il faut que mu am occasion. waaw. waaw mu am na sama sëriñ bi Thiam du gën a mu ne Moumin Mbacké mu ne ah non Moumin Kébé non non benn la. waaw. lay ndeysaan Mbacké mooy Kébé. dëgg la jërëjëf Sëriñ Tuubaa. jërëjëf. waaw ñun ñu la fay. jërëjëf ndeysaan. ci yàlla. ah baag keef gi de mooy bind Kébé mooy bind Mbacké. murid yi yéeme nañ nag. Sëñ Tuubaa de kenn du moom waaye maanaam Mbacké Kébé analyse yi ñuy def moo garaaw. waaw dañoo mën a analyse. waaw xeetu analyse yi ñuy def sëñ Maxtaar jëlal kii. salaamaaleykum. waaw ku baax ki sëñ bi bu dee casque ngay wuyoo nga dindi ko nga baal ñu rek. ma ne boo dindee casque bi. waaw sa voix bi dafa suufee lool bu dee casque nga dindi ko. waaw na ko yàlla nangu. waa sa ñëwul bu baax da ngaa takk casque. ah da ngaa ne ci oto. boo dindiwul casque bi du leer duñ dégguñu la bu baax. ñi agsi nga ci biir waaye dégguñu la bu baax faaw nga dind casque bi. bisimilah waaleykum salaam. waaw ñu ngi ziar baax a baax. waaw kay da ngay wàññi rajo bi nga nekkal nag. waaw wàññi naa ko bu baax. ak bisimilah mi ngi doog a leer. ñu ngi sant bu baax kay waaw. ñu ngi leen di ziaraat baax a baax. na ko yàlla nangu waaye kooku. di rafetlu waxtaan bi am na solo lool macha allah. jërëjëf waaye noo tudd ak fooy wootee. Cheikh la di wootee Kër Massar. waaw góor jë sëñ Cheikh nu ngi lay saare. ñu ngi leen di ziar baax a baax. jërëjëf. màggal ren moom defe naa ne moom mooy màggal bi dàq si màggal yi de xanaa. ah yaakaar màggal kay melagu ni moom. ah. màggal gu mel ni de mosuma ko gis man. man de am na mbokk yoo xam ne moom ren la ñuy doogee màggal yi ñoo xamante ni maa waaye ñoom nee nañ moom du papa du yaay kenn def leen tere màggal Tuubaa. yaakaar naa ko de màggal Tuubaa kay di mel mosu ne mel moom. ñoom moom nee nañ li am Tuubaa moom mosul am si fenn. non Tuubaa amul fi li fi amul fenn. waaw nee na la mosul am fenn. waaw ñun moom daal ak cant la daal tey di wax sama mbokk taalibe bi ñu gën a gërgëlaat ci gàmmu gi te xam ni. waaw. waaw ndax dama ko mosoon wax fenn. waaw. ndax dafa am loo xamante ni ndaw ñi dañ ci war a gën a bàyyi waxel baax. waaw. muy ak jëf te bañ ci booleeg ngistal wala di ci booleeg yenn yi. dëgg la. waaw dafa am solo ci doomu aadama. te it foo nekk foo xamante ni da nga ko dëgmal doon taalibe Sëñ Tuubaa. war nga fa doon référence bu ñu yeb yoonu murid duñ ko jaar ci yow. waaw loolu de moom mooy importance bu am solo moom waaw. waaw loolu dafa am solo. loolu moom ab liggéey la moom loolu daf maa dal ci lu bari. loolu moom dafa bokk ci liggéey bi. waaye man foofu laay xeexalee Sëñ Tuubaa. waaw loolu dafa bokk ci liggéey bi. loolu dafa bokk ci liggéey bi bokk ci liggéey bi. waaw man foofu laay xeexalee Sëñ Tuubaa. loolu dafa bokk ci liggéey bi te dara gën a ko ci. képp ku ma gis. da nga naan nañ jéem a roy ci moom parce que famille bi ma nekkee ñii dañoo nekk nii ñi nekk nii. waaw. waaw góor waaw foofu xam naa dégg ngeen fi ngeen di waxee. waaw dégg nga baax jërëjëf. waaw waaye nag man du jëf-jëfee rek. li ñuy def laay def ba pare damay engagé wu leneen di ko jaayante. waaw ngir def ngir jëmi Sëñ Tuubaa. waaw góor jërëjëf. góor saa su ne damay jàpp ne rek dama war a nekk référence ci kooku bu ñu gisee naw yoonu murit. déedéet loolu da war a demee sax murit ni ñu Sëñ Tuubaa tànne référence la war a doon ci mu mën a doon ci lu baax. waaw lu baax lu ne murit référence la ci war a doon. jeex na. waaw mu ngi noonu waaw. waaw foofu laay waxee ndaw ñi dem nañ ci gën a góorgóorlu ndax dama si dal si gàmm comme nii rek. baax na. waaw ma ne leen man li may fere màggal Tuubaa xaaj bi xaajaat bi du ma ko fere si gàmm. wallaay dëgg la. te Sëñ Tuubaa gàmm gi la ñu gën a fonk loo ko màggal gi. waaw waaw xam nga bu moom doon sama sago. lépp lu fiy dem si gàmm sama poos lay jóge ndax xam naa ak fay gi. waaw xam nga gàmm moom. waaw sëñ bi moom daa woote ak cantam. moo tax saa su ne Sëñ Tuubaa bu gàmm gi jub see daanaka lu may bettaatee xéewal sax man daf may yéem. waaw waaw góor jërëjëf. jërëjëf waaw jërëjëf. waaw kon di wax sama ndaw murid rek. dañ gën a góorgóorlaat baax a baax. incha jërëjëf. nga xam ne yoon wi moom ak jaayante la rek. waaw jërëjëf sëñ Cheikh. waaw ak jaayante la rek ak nangu tamit. waaw nangu rek nangu rek. waaw mooy nangu gi. waaw nangu rek boo nangoo rek sëñ bi ñëw. jéem a déggal waajur yi tamit. waaw. di leen taxaw loolu moom ndaw bi si nekk rek daanaka li nga bëgg suñu borom dina la ko defal. dëgg la. jërëjëf Cheikh.
daa mel ni xam naa na defaat 33 864 77 02 mel ni suñu Cheikh moom wax na lu am solo. lu am solo. waaw day koo xam ne soññee moom beneen tomb la indi sax. waaw soññee bu am ndax solo am murit moom. jëlal ko suñu Maxtaar. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ku baax ki. Malle Kébé. Kébé. waaw ku génne sànq. waaw. wax na wax bu rafet. waaw. wala magal ak gàmmu. waaw. magal loolu la alquran di wax masjidil xaram. moom la alquran di wax. masjidil xaram la maison de Dieu. waaw. mooy magal. wallahi billahi taala noonu la. maintenant gàmmu. waaw la ñuy wax masjidil aqsa la maison de l'homme. moo tax dara ñor bi man bi tey war na de. wallahi billahi taala loolu kawe na nag. Malick Kébé. ñu ne feeñagul. feeñagul Sénégal lay feeñe si delloo si Bamba. loolu moo tax mu ne masjid xaram boobu la day feeñ si su Bamba loolu la doon wax magal su feeñee ginaar bi gëlëm lu waay am def ko waaye nag parce que ñu bare dañu foog ne am na ba pare ñu koy am na ñu ne boo demee Israël am na masjid ak saa ainsi de suite non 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 kooku ay junju la fii ne mujje Sénégal day génn te bu génn téere lay doon bootul nekk tabax waaye ki nit bi di nga lu ñu doon wax studente la Ibrahima moo doon préparé Kaaba waaw ala kulli aali. waaw Kaaba bi c'est la maison de Dieu. waaw dëgg loolu la la musulman di jël si jàkka yi jàkk boo tax kër yàlla waaw waaw. day ñëw dëggantaan bu ñëw nag téere lay doon bu indi le discernement distinguer la vérité du mensonge le vrai du faux le bien du mal benn nit boobu bi ko defar nag day defar mu ne am jox naa ko yàlla mais yàlla daf koy jël delloo ko si moom loolu la ñu ne la maison de l'homme mais c'est la même maison. est-ce que dégg nga di ki wax yow. bu baax a baax sëñ Malick bi daa garaaw de sëñ Maxtaar. loolu de ku loolu mooy karaamati xattu ya di kon. ma ngoog. walla di nga loolu la musulman di wax ne julli witre bu ñëwee julli yëpp a taxaw mooy parce que ci biir xalaam bu ñëwee téere bu mu indi dootul amul julli dem jàkk wala église wala ainsi de suite noonu c'est fini day jikko kese kot donc yàlla lu mu doon wax mooy faale ma sa julli faale ma sa wóor ngeen def man di ma gën soo mooy sa jikko problème jikko la ñu wax adduna Bamba jikko lee defar te bu ñëwee nag ñi baax yëpp faalewu leen waaye sama classe yi bandi yi ñu la Bamba soxla. dégg nga yow. bu baax a baax sëñ Malick. Malick mi de moom Malick fu mu dëkk moom. moom mi ngi fi maa ngi dëkk Dugar. Dugar boo Dugar gi ci Siin. waaw di nga non fii. jam ñaajo Dugar gii nii boo génnee jëm ñaajo jëm Thiès. voilà. Seydina. waaw. bindal sey. Seydina. waaw sey bindal sey nga def tiire bind diina. diina bi ngay dëgg nii. waaw. loolu la musulman di wax diine. waaw. mais diine du arabe français la. tubaab fu la nekk diine mooy olof di wax reer. waaw. léegi jëlee sey bi boole ko ak reer bi lu mu lay jox. séeréer. kooku la ñuy wax Seydina bu ñëwee du doon séeréer waaye dëkk séeréer lay feeñ. moo nga indi Dugar man. nga dëgg de. sëñ Malick ku garaw la sëñ Maxtaar. kii kay doy na waar moom. kii xam na leneen de. waaw sëñ Malick daa garaw de. xam na leneen de. daa garaw lool. bisimilah. salaamaaleykum. sëñ bi boo wàññi rajo bi salaam. léegi la. wallahi Baye Fall Jong moo del si waat. sëñ Baye Fall. sëñ Baye Fall jong waay ndeysaan. loolu la Baye Cheikh Ndaw. waaw da ngaa wax lu am solo de. damaa ñëw ak léegi ak xër. waaw. ba fàttee sant waa promo bi. waaw. ndax teraanga kat bu la ko nit defalee. waaw. maanaam santay tax ñu xam ne yëg nga ko. waaw promotion bi ci magal gi daa rëy de. waaw waaye li mu def ci màggal gi moom. tabaarakallaahu fiika moom rëy na lool. promotion la mais magal gi daanaka kuy promo jëndoo crédit ba gaa magal gi jeex. wallaay ba fii may waxee yow nii sax jeexagul. bis bi tam. waaye damaa bëgg ñu di dagaan murid yi. waaw. nan wuti piis bi te bañ koo denc. man dem naa ko maa ngi koy joué man. waaw nan ko wuti man ci laa lay woo nii. nan ko wuti te bañ koo denc ndax am na njëriñ. am na njëriñ ndax man mii liggéeyal lu muy fexe nañ ba liggéeyal loo ma ci sëñ Tuubaa ci màggal. alhamdulilah ndax ñaari place lañ ma joxoon ci kaar bi.
sama ñaari wëllëre laa dem nañ ci ak soxnaam ak doomam. alhamdulilah te man ci man lañ gàddu maa lañ yóbbu. ndeysaan. te loolu sama benn piis bi kon mbàkki yu yàlla na ko yàlla kattanal. amiin yaa rabbal aalamiin. loolu laa ne woon danaa ko woowaate waat wax ko ndax ngërëm nag sëñ bi du tuuti ndax teraanga lu mu tuuti. déet yow gor waa ji loolu soo ko gërëmee rek mu yàlla suñu borom yokk. yow am na daal lu ma la bëgg a wax. waaw looloo ko taxoon di jëf. ngir taalibe Sëñ Tuubaa bu bëgg a jóg. ngir yéenay màggal gi mu jàppale la ba nga màggal gu yomb doo ci génne sa loxo. doo génne sa paat doo kii la ca des nga def ko ca màggal ga loolu ci jublu woon am na ko. saw yaram li ci gën a neex saw yaram it du métti. ama ngi noona nag. waaw ndax kaar dañ ko climatisé. waaw léegi nag moom la mu bëggoon am na ko kon ñun liñ ci am moom li mu bëggoon moom mooy loolu am. léegi bi mu la joxee réserve boobu nga yóbbu ci ña nga bëgg ba moom la mu bëggoon am na léegi ñun li ñu ci dese mooy sant ko ñun loolu la moo ci la ñu amee leen soxla ñooy rek faaw nu sant ko. mu mel ni Sëñ Maxtaar. waaw xam naa bu nu jëloon kenn sax mën a tëj ligne bi waaye bu kenn ñëwul it bu ko defee ñu tàggoo. waaw moom de heure bi moom daa mel ni. toll nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi. waaw su ko defee kon Sëñ Cheikh. Mbacké. ñaan Sëñ Tuubaa rek nu waajal nag gàmmu gi nag. waaw. yàlla mi nga xam ne mu subhanahu wa taala moo am kattan nag mu am nammeelam. ak lu muy defee nu ko soob. mu may nu ñu fekkee màggal gi jàll ko ba ku ney sant ba noo sant xeeb nga ko. waaye yàlla nu sàmme noonu ba mag gàmm gi gën koo neex nu gën koo fekkee gën koo jekkoo. amiin bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barkeb Cheikhul Khadim. amiin te nu góorgóorlu rek tàng si mu xóob bi sunnati la Sëñ Tuubaa wax de. mooy lan. mooy di ko màggal te mu tegu ci sunna. ak sax bu la neexee nga ne màggal ko sunna la. waaw ndax moo ni màgg moo ni wom ba dem. waaye Sëñ Maxtaar suba. waaw. dañuy amal fii plateau ñaari rakkandar yi ndax ginnaaw suba la. waaw. suba bëgg nañ daal. nii nga nu bëggalee tey. waaw. boo ko mënee nga bëggalaat nu ak yàgg gaa yi rek. baax na. ñu def ko plateau suba ak ginnaaw suba. incha allah bu neex yàlla. bu ko defee plateau ñaar rakk nga xam bu ñu ko defee ba alxames. altine nag la ñuy tàmbali gàmmu gi altine. waaw baax na bu neex yàlla yàlla na ko bu ko defee gàmmu gi it Sëñ Ablaye bëggee na ko ni ñu ko defee ci màggal gi ndax xam gàmmu gi daanaka juróom-ñetti fan wala yooyu rek lañuy. waaw moom màggal gi moom dana gàmmu gi moom. waaw. bu fekkee ni weer wi feeñ na tey. waaw. suba mooy première burdu. ma kon. mooy bis bi jëkk. waaw bu feeñut suba bu feeñut tey. bu feeñut say alxames lay doon. ma ngoog. waaw noonu rek la demee. waaw kon bu ko defee. waaw. ñu xamee ko noonu ñu xam ne daal noonu lay demee waaye sëñ Malick Seck. waaw yàlla na ko yàlla alxaaji. alxaaji Serigne Malick Seck. ok. mi ngi koy kaas léegi sax uy ma. le 26. waaw incha allah. ci weer wii nu nekk. waaw. mooy bisub yendoom fii ci Océan. loolu de dana neex moom. loolu moom sama bisa. le 26 ci weer wii nu nekk. waaw. kon dañuy gàmmu ji ba ñëw rek mu def moom. ngoog mu def yendub Océan moom xam naa mooy raxas màggal gi gàmmu. moom comme mooy gànnuwaat comme moom mooy gàmmuwaat gi. jeex na ko. yàlla na ko fekkee jàmm. mu ngoog. ndeysaan loolu sama bisa moom Malick moom ku fi ñëw sama bis nga waaye moom. fii lay yendu. incha allah ay soppeem ak koo xam ne bëgg ngaa yendoog moom. baax na incha allah. waaw bu ko defee ñu bëggalante ci xel xasida nañ ko yi. fekkee jàmm di ñaanal nag sunu yaay ji. soxna Rijal Seck. moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. ak njaboot gi léegi sama rak mi ngi may woo ni Abdou Baye Fall. ndeysaan. di taalibe Serigne Cheikh Fall borom digal. di ñaanal samay rak ak sama soxna si ca kër ga ak doone yeeg yëpp. di ñaanal ñoon màggale kër Xaadim Diagne jëpp Serigne Pambay Etesel Couture. si Abdou Salam Diallo mii ngeen xam te mu nekk ci rajo bi ak télé bi. ak Serigne Ibrahima Faye. ñoom ñëpp nu ngi leen di ziare soxna yi fa nekkoon di ziare sama waa kër Serigne. di seesaat sama pas-pas ci Serigne Mahmoudan moom sëñ Cheikh Mbacke daan mare ma daam di ñaanal Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne moom laa jëf jëmmi sëñ Cheikh. mu ngay fay yàgg. xalifa baayam bi de gërëm na ko sant na ko mi ngi koy ñaanal ba barki démb mi ngi ma wax ne ma ñaanal wax sëñ Fallou nag ma ko santal. kon nag noo ngi ñaan yàlla defal nu jàmm rek ba altine ji di ñëw incha allah wala ci plateau suba bi bu neexee yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw kay jërëjëf sëñ Makhtar Ngom jërëjëf ci tey moom émission bu am solo bi nga xam ne bëggalee nga ni ko ñoo ngi ñaan yàlla defal la jàmm te sàmm la bu baax yokku la bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu rek ñoo ngi leen koy fàttaliwaat muy daara yi soxna Mbène jooju nga xam ni moom lañ di wax daara yi alxuraan ji waaye nanu xam ni suba danañ amal plateau fii ci ñaari rakkandar yi ak alxames incha allah ànd koog ñi ñu ko baaxoo àndal sëñ Makhtar ak sëñ Abdou Lahad sëñ Baye Modou Diop Serigne Cheikh Sey Assirou bu ko defee altine ak jàmm ñu tàmbali li nga xam ne mooy gàmmu gi le 26 tam mooy bis bi nga xam ne moom lañ jagleel alaaji Serigne Malick Seck fii ci Océan FM na ko ñëkk bàyyi xel kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf kon ba suba ak jàmm rek incha allah alhamdulillah